asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yéen mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax fii ci rajo Bawal Média 88.5. ñu nuyu suñu Muntaxa yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ak njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine yëpp di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Salam moom suñu Galas Mbàkke moom suñu Moodu borom xayra tey nag ñu feggwaat ak borom xam-xam bu mag ñu di ko wax sëriñ Moodu Kebe ci ñaari Baay Fall ak sëñ Abdou Karim rakkam mi nga xam ne moom la feggoog nii ci wetu càmmooyam. ñu fas yéene ànd ak nag sëñ Modou ci rajo Bawal Média xam naa sëñ Modou ñu bàyyi la nga nuyoo rek. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu bu baax a baax rajo bi ñoo leen nuyu bu baax a baax te den siyaara tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér sëñ Abdou Karim. moom tamit ibnu Sëriñ Lahat Mbàkke ibnu Cheikh Abdou Karim moom tamit suñu borom yàlla ko fi lool te mu ànd ko wér noonu lañ koy nuyoo mboolem kilifa boo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi yaa ngi ci gox yi fasantikoo yi di la doole nuyoo yow itam du nuyoo waa rajo bi yëpp rek nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ni siiwar ci mboolem fànn yi rek incha allah. jërëjëf sëriñ Modou Kébé ci nuyoo bu sell boobu nga nuyoo rek xam naa rek su ko defee ñu nuyoo ko jàpp sëñ Abdou Karim Kébé mi nga xam ne moom it rek la ci sëñ Modou Kébé xam naa moom it bu ko defee mu nuyoo rek ñu daal di dugg ci émission bi ndax heure bi jot na sëkk fi mu ne nii. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal di ko sàkku ci yéen di siyaare sëñ Isa di siyaar sëñ Modou Kébé di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu rajo bi fu waaye man di nekk rek di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam naa kon rek ñu daal di dugg ci émission bi rek daal di jox ki nga xam ne mooy sëñ Modou Kébé sëñ Modou Kébé nag tey ñu war a ñëw ak yow ci li nga xam ne mooy wàllu ñaan sëñ Modou Kébé ñu xam ko mu nekk borom xam-xam bu mag bari ñoo xam ne ñi ñu mu jox ko te la ci Touba di borom xam-xam boo xam ne ñépp a ko yittoo moo tax tey ñu fa say na ànd ak sëñ Modou Kébé rek laaj ko li nga xam ne lii mooy ci wàllu ñaan nga xam ne ni muy ci wàllu rab ci wàllu ubbeeku ci wàllu boo sëy wala koo xam ne képp koo xam ne rek yaa ngi am ay yitte yoo xam ne rek bëgg nga ko boo ci kanam tuuti dinañ ubbi ligne bi bu ko defee rek da nga mën a jokkoo sëñ Modou Kébé kon sëñ Modou Kébé bisimilahi rahmaani. waaw sëñ Issa waaw ñaan de moom dafa doon loo xam ne yàlla moo na ko sant. mu doon astajib lakum la wax maanaam ñaan leen ma. maanaam ma may leen. waaw. bu ko defee bu ñu ko santee nag mu dolli nu kon ñaan moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tamit dafa wax adduwaawu silaul mu'min maanaam ñaan mooy ngànnaayu jullit ngànnaay la loo xam ne nag ngànnaay nag damay jàpp ne nit ki du dem fenn te yóbbaaliwul ngànnaayam kon ñaan mooy ngànnaayu jullit ñaan ci biir ñaan nag dafa bari yu ci nekk te bari te fasantikoo te ba noppi lépp nag nekk xam-xam waaye nit ki moom ñaan lu am solo la su fekkonte ni nit ñi xam nañ ñaan dëgg ñëpp danañ daw wuti ñaan ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne ñaan ak sarax mën na fekk ab dogal sax mu daal di koy changé kon ñaan ak sarax moom daanaka mën naa la wax ne mooy lépp te ñaan tamit ki ko man ak ki nga xam ne mooy génne saraxit kooku da fekk mu xam ko parce que nit ki lu mu xamul tamit maanaam pour ma jaar ci aw yoon day jafe maam bu fekkente ne nag ñaan taxaw yëkkati say loxo rek ñaan yàlla loolu ñun ñëpp ko man waaye nag su fekkente ne nag daa am loo soxla ba noppi la ca war lépp mënoo ko xamoo ko jot gi mayulu ko il faut nga dem ci ko xam te man ko te jot ga may ko maanaam mu nga dem ca moom ngeen sartonte mu jaar fa muy jaar comme que moom xam-xam bi daf ko jànge woon maanaam ba am maîtriser maanaam def ak dindi lépp nag nekk ci kàttanu yàlla gi kon kooku soo amee soxla il faut nga ñëw ci kooku pour mu defal la li nga bëgg ci moom loolu na mooy ñaan nag li ci aju lépp bari na daal maanaam mënu su koo tënk ci lii rek waaye ñaan moom dafa bari ndax nit ki lépp loo xam ne nii war na koo duggee rek war na koo duggee ñaan waaw sëñ Modou bu ñu bëggee xam ci wàllu ñaan dafa am ñoo xam ne nii tey bu fekkoon tey dalaa wax jàngoroom sëñ Modou kooku yow dalay jox turam nga xool ko ba pare adapté ko wan ko na ko lii mooy sa li ma la war a defal nga door a jokkoo ak moom wala yow ci nan ngay seetee sëñ Modou waaw xam nga ñaan maanaam dañoo wax ne hôpital sax boo fa demoon tey maanaam il faut duñ tëb rek jox la garab il faut dañ lay seet ba xam li la dal lan la ñu door laa jox maanaam lañ lay jox maanaam mbiru sëriñ tamit noonu la boo ñëwee ci nit ki du caaga ne da ngay dikk ne ko sama bopp day métti rek
mu daal di lay jox dara ne la suurul déedéet day seet ba xam bopp bi métti lu ko waral parce que tension mën na koo def maanaam nit koo xam ne dañ koo liggéey mën na koo def buñ la sëfee mën na métti sa bopp coono bu bari day métti bopp rab day bu toogee ci bopp day métti yooyu yëpp nag maanaam seet gi moo la koy ràññeet leel ba nga mën a xam ne lii kat nangam la su ko defee nag nga door a jël nag la nga xam ne mooy faj loolee nag nga daal di koy jël xam fekk booba yow xam nga nan koy defee nga composé la nga composé def ko nan koy defee kooko mën a gis tan ca loola waaye nit ku dikk ne damaa feebar rek nga kii déedéet seet it des na ko def tamit ci seet dafa bari ay façon am na ñoo xam ne dañuy seet ci ndox loolu ab xam-xam la ñi ko jàng xam nañ ko nga xam da ngay woo benn xale mu dikk toog nga teg kaas bu weex ak nañ koy liggéeyee loolu du ma ci sori mu amit seet maanaam ci adat te nit ki nga jël turam jël turu way juram wu jigéen nga xool ko dana am loo ci xamee dana am tamit loo ci mën a maanaam xamee ci moom beneen ba ca toppit mën nga dugg ci biddiwam dégg nga ci ilmu nujoom nga xam dëgg kii li nga bëgg a xam ci moom nga xam ko lan mooy jàngoroom dëgg waaw dëgg daal lan lay jàngoro ak lan mooy activité am maanaam lan mooy ay mbiram waaw kay boo duggee foofa da nga koy xam yooyu yëpp nag mi ngi tënku rek ci maanaam seet gi nga xam ne yow moom ngay seet moo tax seet ay façon yu bare la seetu rawxaan am na seetu ramlo am na seetu adat am na waaw seetu ndox am na yooyu yëpp ay xeeti seet la yoo xam ne ñun am na luñ ci xam te loolee ñu ci xam dañ ciy seetal ay nit te dañ koy def di ko teg ci yoon tey di yàlla mi ngi ciy defal ay tawféex yu kawe ndax day xam-xam bu wér surtout nag ilmu ramli yontu yàlla Idrissa ku jàng te wala nga gëstu da nga xam ne ramlu ci moom la nekkoon ñu bëri ne dañuy jaawale ramlu ak gisaane waaw fekk bi lii dafa doon ay tomb lay doon ak déedéet su fekkee gisaane la moom da ngay nit ki day indi suuf di tomb waaye su fekkee ramlu la nga xam ne yontu yàlla Idrissa moom daf ko daan def kooku moom bu dikkee day atte jëmmi doom bi ba noppi atte maanaam tabia bi waaw loolu tax ramlu bokkut ak maanaam comme gisaane donte nit ñi maanaam ràññee boobu xamuñ ko ci boo demee ca Abdul Fattah Tuuxi yi ca téere ba mu liggéey boo ca demee yii yëpp may wax maanaam leeral na ko fa ak yeneen i téere yoo xam ne maanaam soo ca demee dañ la leeral maa farqu bayna ramli wa gisaane boo fa demee yooyu da nga ko leeral ba mu leer waaw su ko defee loolu nag mooy ñun dañ ciy seete ci côté yooyu ci façon bu ne même tabia nit ki dañ ciy seet ba mën a xam kii lan mooy ay activité am lan la war a saraxee li ko dal fooy jaar ba saafara ko yooyu dañ ciy seet incha allah jërëjëf sëriñ Modou Kébé borom xam-xam bu mag dëkk ci ñaari Baye Fall sëñ Modou Kébé bëri na ñoo xam ne ñuy wax dëgg yàlla dañu may wax ne ma sëñ Modou nag am na xam-xam waaye day laqatu daa mel ni daal moom day xaw di nëbbatu waaye ndax wax dëgg yàlla am ñi la xam ci xam-xam wér na ndax ku nekk xam na sa waajur wa moom mu mel ni kon sëñ Modou tey bu fekkoon nit koo xam ne kii tey dafa bëgg bayre nga xam ne tey dafa bëgg bayre bu gaaw bayre léegi nag bokkut ak gars yi ni ñuy liggéeyee bayre yow nan ngay liggéeyee bayre ak nit ki nga mën koo defar ba nga xam ne ñëpp dinañ xam ne kii soppeeku na wala ñu xam ne kii kat sëñ Modou Kébé moom moo ko teg loxo waaw xam nga bayre maanaam ay façon yu bari la yu bokkul am na bayre boo xam ne bayre mbooloo la am na bayre boo xam ne nii bayre siiw la am na bayre boo xam ne nii dafa boole ñaar yi mbooloo siiw la am na bayre yoo xam ne dafa ànd ak ñett yi bayre mbooloo siiw xaalis léegi nag nit ki dafa am ñoo xam ne li ñu nekk maanaam luñ leen ci gën a dégg seeni mbir di gën a baax parce que maanaam méthode bi ñu liggéeyee la lu mel ni tey maanaam ki nga xam ne day def journaliste wala tey ki nga xam ne day jàng wala ki nga xam ne day way xam nga kooku lu mu gën a siiw waaw boo xoolee maanaam ci la ay mbiram di gën a baaxee léegi kooku bayre bi nga koy defal da ngay raxas li nekk ci moom ba noppi parce que nit liy nekk ci moom daa bari dafa bëri waaw xam nga nit du ñëw rek nga daal di liggéey benn bayre nga jox ko loolu boo ko defee doo gis benn résultat dëgg la ndab balañ cee def lu ñuy lekk da nga koy raxas ba noppi d'abord dëgg la léegi nit ki su ñëwee da nga koy seet ba xam kii gàllankoor yi lan la nga ne gàllankoor yi kat nangam ak nangam ak nangam maanaam moom mi ngi ci yow loolu da nga koy dindi ba mu set léegi nag sarax bi itam nga xam dëgg-dëgg kii lan mooy ab saraxam encore parce que sarax yi li muy def ci ay dégâts bari na ndax ñu baree bari dañuy dem dañu ne wul leen ndox saraxe ñu wut ndox di saraxe li wëcc illaahi taala nag lu la neex defal waaye saraxe boo xam ne dafa jëm ci tabia wala mu jëm ci rawxaan dégg nga wala mu jëm ci rab kooku nañ ci nit ñi def très attention
parce que saa yoo saraxee lu lu jaawoon ak sa rawxaan wala sa tabbee du am dara wax nga dëgg tey itam ay feebar la lay jural wala loolu jënt mu dëgër dëgg la moo tax saraxe tamit nit ki war na di ko xam lan la war a saraxe ak lu mu wërta saraxe dégg nga waxuma ci sariya de waaye ci maanaam xut rawxaan ak maanaam rab foofu laay waxee wala aajo bi lan mooy saraxam loolu nit ki daf ko war a gëstu ba xam ko xam gu wér def ko su ko defee nag kooku boo dindee li nekk ci moom defal ko sarax yi am na bayre yoo xam ne soo ko liggéeyalee dana ci gis boppam bu wér a wér a wér a wér ba ñi ko xamoon dañuy xam ne kii kat wax dëgg yàlla suturaal na ko léegi ci domaine bii moo tax xeeti bayre ñun kuñ ciy liggéeyal itam foofu la ñuy jaaree ci yow dëgg la waaw bayre boo ci soxla ci côté boobu rek insha allahu rabbi matas na la ko liggéey bayre na ba ca gën mooy ba nga xam ne maanaam mën naa ànd ko tur waaye mën na laa may dara parce que loolu mooy bi gën moom ci àddina ba pare ñag la waaw ba noppi bayre it ku koy liggéey war ngaa mën a fexe ba am kaaraange parce que kaaraange itam soo ko amul xanaa tëb rek dem ci bayre kooku daanaka rek yàlla ma yàlla jéggale waaye fa mu mujj yi du baax loolu tamit nit ñi war nañu ko bàyyi xel waaw sëñ Modou damay faral di gis ci ñenn ci ñi nga xam ne ci ñaankat yi da ngay feebar ñëw ñu ne la da ngay dem jëndib gàtt nga dem jëndib gàtt ñëw yeew ñu la yeewal nga dem ñu jël gàtt ba jaay wal ñu yeew ko seen kër maanaam kooku noo ko mën a xamee ne nit ki dafa feebar te gàtt la war a laaj nga laaj gàtt ba pare ñëw dafa mel ne am na mbokk mu ne ci ligne bi dafa mel ne am na mbokk mu ne ci ligne bi allo waaw kon kooku dafa mel ne dem na xam naa rek su ko defee rek ñu bàyyi gars yi ñu dugg rek mu mel ni kon sëñ Modou nga xam ne kon wàllu boobu nga xam ne nit ki da ngay ñëw laaj ko ci rawxaanam ba pare mu toog nga ne ko sa rawxaan bii que da ngaa war a jënd xar mu yeex indil ma ko wala dañ ko war a jënd rey ko saraxe ko nga laaj ko xaalis boobu yëpp wala nga dem jënd xar ma jox ko ba pare mu yeew ko xam naa loolu sax damay bàyyi sëñ Abdou Karim mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci loolu bala ñuy jóg ci téléphone bi waaw jërëjëf sëñ Issa ñoo ngi lay siyaara baax di siyaara mbokk yi teewlu yëpp rek waaw noonu nga ko waxee noonu wax dëgg yàlla am léeg-léeg nga dégg nit di ko wax ne dañ maa laaj saraxu nangam foog ko yóbbu ko ñu defuñ saraba waaye dañ ko fabaat ni maanaam yow maanaam parce que sarax dafa am lu muy génnee ci nit maanaam mën na doon loo xam ne lu ko doon lor la nga war ko défendre ci sarax ak ñaan léegi sarax booba nag au lieu que nga génnee ko jox ko ñu ko moom parce que sarax boobu dafa am ñu ko moom waaye di jëmmi sëriñ bi am nga sarax yoo xam ne bu la ko joxee day am lim yoo koy def nga séddale ko say dëkkandoo wala nga am ñoo ko jox day génn ci say loxo yow nag nga foog ko jëfandikoo ko yow sëriñ bi mën na la dem ba indil la jafe-jafe yoo xam ne nii doo xam foo koy waxee te fekk loolu moo koy waral loolu nag xam nga sarax ñaan mbirum ñaan damay wax ne li ci jiitu mooy ragal yàlla nit ki maanaam war naa am maanaam tawhid ba noppi xam parce que loolu boo ko amee rek mooy fondement sëriñ boo ko amee rek daanaka doo dugg ci yu baree bari te it looy jëflanteeg nit ak ragal yàlla nga ci njëkk a jiital muy ragal sama borom boo ko defee rek daanaka yu baree bari mën nga cee mucc waaye nag jamono ji moom métier moo gis rek am na ñu ci tàbbi ñoo xam ne nii jàngun ko xamun ko te ñoo gën a ëpp làmmiñ ñoo gën a mën a wax ñoo gën a mën a communiquer bu ko defee moo tax lii xaw rek di xew. mel ni sëñ Abdou Karim sëñ Modou Kébé sa mag la mais borom xam-xam la gis naa wax dëgg yàlla bu mu ñëwee ci kër gis naa di ngeen di fekku gis naa yi ngeen di jëflante. gis naa xeet yi nga xam ne yaa ngi koy liggéey loolu yow doo mën a wax ci sëñ Modou ci wàllu li nga xam ne moom la yëngoo ak tëju gi mu tëju woon nit ñi te moom mooy njëriñu nit ñi ba pare tëju woon boppam. waaw sëñ Modou de xam naa li ma ci wax rek. waaw daa mel ne am na mbokk mu ne ci ligne bi allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk salaamaaleykum. tudd ak fay woote. waaw ñu ngi ziar rek. ñu ngi lay ziar bu baax noo foo tudd ak noo tudd ak waaye ñu ngi si am baax rek. yaa mu rekkee. xëy bi. kon soxla woon sëñ Modou Kébé. waaw si ñu ngi laa soxla woon waaw. waaw sëñ Modou mën nga wax ak moom. waaw bisimilah ku baax kooku bisimilah. bisimilah ku baax kooku mi ngi lay dégg. maa ngi lay dégg bu baax. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm. yàlla na doon ziar bu baax. di rafetlu jotaay bu baax a baax. alhamdulilah. waaye di wax ne nag tey nag dalal nga ku mat a dalal. dalal nga ku yaatal jëmmam. waaye nag ku bàyyi xel ñim nekkal. man nga si Salif Ndiaye jaay bitum raxas. waaw sëñ Saliou waaw xam naa la kay. di nit ku baax lool. man nii di ko xam yow nii ci keppaaram laa jàng xam-xam ak ñeneen ñoo xam ni ci keppaaram la ñuy jàng. te biñ dalee jàng ci moom ak léegi ñu ngi def preuve ci lan ci la nekk. man nag jàpp naa ne kii ëpp na preuve ci li ma nekk man. dëgg la. waaye ginnaaw yàlla. sëñ Modou
waaw. kooku dégg nga li mu wax dafa mel ni mën a jaar na ci yow sëñ Modou. waaw kooku Baye Sall la. Baye Sall Diallo Batu la. maanaam bokk na ci ñuy gëstu ci xam-xam ci kër ga. waaye ci la bokk. kon mu mel ni sëñ Modou yow daal yemoo ci rek ti ñaan da ngay am ñoo xam ne dañuy war a sàkku xam-xam ñëw nga di leen dolli ci xam-xam. mu mel ni yow loolu ko nit yaa ngi ko def ci kër ga. waaw loolu mooy xam nga xam-xam. maanaam xamle. xamle waaw dañoo wax ne xam-xam boo ko xamalut nit ñi rek. ci biir suuf si rek la jëm. dëgg la. waaw parce que da ngay dem rek yóbbaale ko. dëgg la. waaye nag boo koy xamle itam na nga xool ñi nga xam ne war nañ koo xam ak ñi ko war a xam loolu nag mooy problème bi. mooy problème bi. waaw loolu chaque jour nit ki war naa bàyyi xel ci loolu. waaye li mu wax noonu loolu moom am na bu wér a wér. waaye itam nag maanaam comme li sëñ Abdou Karim mi doon wax léegi rek. maanaam mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ngeen mën a jàkkaarloog sëñ Modou Kébé bisimilah sëñ Modou. base bu dëgg-dëgg daal mooy ragal yàlla. mooy ni mu ko waxee rek. parce que ragal yàlla daal su amee. lépp looy def maanaam da nga ci séntu maanaam yàlla. da nga ci séntu ak nit. waaw te itam am na loo xam ne képp koy def tamit. daanaka fa mu la jëmee du nekk fu baax. moo tax li gën ci doomu aadama mooy. nit ki li muy def mu xam lan la. xam nam koy defee ak fa mu koy defee loolu mooy lépp solo ci doomu aadama. waaw sëñ Modou maa ngi woon ci ki nga xam ne dafa ñëw ci yow ci sëriñ bi. mu xool ko xamal ko ne ko diw kat da ngaa war a mën a jënd xar mu weex wala da ngaa war a jënd aw bëy. léegi am na ñoo xam ne dañ lay laaj xaalis bi. am na ñoo xam ne dañ la demal jënd ko ñu jënd ko par ñu yow ci seen wan ak yow loolu noo ko mën a gisee en tant que koo xam ne kii itam yaa ngi yëngu ci ñaan. waaw loolu mooy li ma wax léegi rek. loolu mooy ñàkk ragal yàlla. te itam la génn kilifa gu mag waxoon dafa waxoon ne am raxasu day saa yoo ko tegee sa kër ku ñëw raxasu dem. yaakaar naa bu yàggee ak xet dana la rey. loolu nag mooy nit ñi daal di ne lépp loo xam ne teggee nga ko ci nit. boo xamut foo koy teg yow yaa koy tegoo. dëgg la dégg nga. kon maanaam mbir yi dafa am aw yoon. loolu ku xam aw yoon dëgg-dëgg wala nga xam mbirum sëriñ loolu ñema woo ko te xalaatoo ko. dëgg la waaw nit ki bu fekkente ne yow yàlla dafa dogal. nga laaj ko loo xam ne maanaam ab sarax bu mu war a def bu dikkee def ko. wala moom ci jëm bopp mu defal ko boppam wala mu jox ko ay mbokkam ñu def ko loolu lépp moom ci sa waay waaji rek la ne. waaye ala kulli daa mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. allo mbokk mi. salaamaaleykum. kooku àll na fooy wootee. koo soxla woon sëñ Modou Kébé. da ngay sori rajo bi nekkul sori. da ngay xaw a sori rajo bi tuuti ñu mën a am déggante bu neex. waaw daa mel ni mbokk mi génn na sëñ Modou waaw bisimilah. waaw maanaam loolu képp koo xam ne xam nga dara. maanaam am nga xam-xam ragal nga yàlla loolu ñëmewoo ko te doo ko def. waaw loolu moom. fii laa koy waxee ba mu leer. képp ku koy def rek yow affaire ñaan xamoo ko. waaw te itam xamoo dansé li nga nekk yow. ndax mbir moo xam ne nii ku ñëw nga jël ay mbir bi teggee ko ci moom. sëñ bi loolu boo amul foo koy teg. léegi loolu foo koy waxee ji. dëgg la waaw ko parce que nit ki. li nga teggee ci nit te xamoo foo ko teg bu yàggee yow yaa koy tegoo. dëgg la waaw mbir mi kon ci ragal yàlla la nekk. ak it maanaam ci xam li ngay def ba noppi te teg ko ci yoon. maanaam ci foofu la ne. waaye nekkut fi ko nit ñi yaakaar wala fi ko nit ñi foog. dëgg la waaw sëñ Modou mu mel ni kon wàllu rab da nga ciy yëngatu muy xale boo xam ne bi daa toog ba mu yàgg muy yuuxu wala mu mel ne ay bagage ko dikkal nekk tàgg ko ak sagom maanaam kooku yow da nga koy jat ba mu kii wala da nga koy jox ay garab pour mu dal wala yow nan nga koy def sëñ Modou. waaw xam nga jinne maanaam day def loolu. xam nga boo demee ci alxuraan nga dem ci hadiisu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. nga dem ci xasida yi Cheikh Amadou Bamba yi. wala nga ñu baax ñi foofi dem. da nga fay fekk maanaam jinne lu am la. xam nga tey maanaam jinne dafa am lu koy dàq ci doomu aadama. maanaam tey lu mel ni baraxuut su fekkonte ne xam nga ko. waaw maanaam tey loolu lu mën a dàq jinne la. mooy bi sam-samin tam-taamin. bi xarfin mu tal samin. bi mihiraasin bi naar oxmidat. maanaam tey bu fekkente ne it da ngaa ñëwaat ci beneen version bi. dafa lay wax ne xasida ga ma nga commencé bëddatu bi bismillahi. ruuhi bi tëddat ilaa kasfi asraar yi bi baati hintawat. léegi boo demee ba ci biir. am na ci bayit yoo xam ne maanaam saa yoo ko jëlee. te xam na nga koy liggéeyee. maanaam koo ci liggéeyal ci wàllu jinne bu soobee yàlla maanaam kooko dana saafarawu. boo demee ci biir alxuraan tamit qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. maanaam noonu nga koy gisee ba ca satatan. am na nun koy liggéeyee moom tam. ba saar wi jeex. boo demee sortu yaasin noonu. boo demee alamtara noonu. bari na daal ay façon. waaye mbirum rab moom. ci wàllu xaatim ak talsam. ñun dañ ko ciy liggéey. moo tax ñaare fu ñu ko fekk daw mbaa dee mbaa tuxu. mbaa seet solution waaye nag.
loolu tamit képp ku koy def di ko faj na nga xam bu baax a baax nit ki li mu war a def waaw daa mel ne am na mbokk mi ne ci ligne bi sëñ Modou bisimilah bisimilah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah kooku koo soxla woon sëñ Modou Kébé waaw sëñ Modou laa soxla. sëñ Modou bisimilah waaw bisimilah bisimilah salaamaaleykum sëñ Modou. maa ngi saa warahmatullah waaw ku baax kooku ñu ngi siyaar bu baax de Moustapha Diouf la. ah Moustapha maa ngi ziar Baye yéen siyaar ñu ngi rafetlu émission bi baax a baax. Diouf waay jërëjëf waay waaw lay li sa Baye Fall Diouf wax ak la ñuy seer moom daanaka yow moom borom baax nga. ndeysaan ndeysaan jërëjëf waay noonu nga ko waxee rek noonu nga def borom xam-xam nga daal boo xam ne yaa ngi dimbali gars yi yëpp wax dëgg yàlla. alhamdulilah waaw ñu ngi lay siyaar baax te di la ñaan jàmm di rafetlu jotaay bi. alhamdulilah waaw alhamdulilah rafetlu jotaay wax ñu am saa borom gën laa doon taw ci borom Touba. amin amin barke Xaadimu Rasuul amin jàmbaar nga wax yaa ngi dimbali jàmm ñi daal dëgg yàlla. ah alhamdulilah waaw dañoo alhamdulilah bokk ci nga xam ne ñu ngi sàkku ndimbal ci yow bu baax a baax. wallaay wallaay ah waaw di faral di ñu ci daara ji parce que ñu itam ci yokk suñu àllu ba. waaw di ñaan suñu borom gën a yokk taxawaay bi lépp barke alxuraan karim. ak sax ñu ngi lay ziar baax di ziar Abdou Karim ñëpp rek. waaw ndeysaan jërëjëf suñu ak Moustapha sax jërëjëf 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 suñu Moustapha kàddu gi am na solo lool ndeysaan moom tamit ci ñuy gëstu si foofu la bokk ndeysaan bokk na ci fo waa dëgg yàlla ci kilifa yi nga xamante ni bii Sëñ Tuubaa moo defar seen maam si ndeysaan ñooñu la bokk muy kook doon woote noonu waaw muy Moustapha Diouf Moustapha Diouf ndeysaan waaw moom it ku baax la waaw wax dëgg yàlla te itam nit ku bëgg mbir yi la nit ku sell la itam ndeysaan alhamdulilah waaw waaw daa mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi aywa bisimilah waa ko bisimilah sëñ Modou waaw mbirum rab mu loolu laa ci wax xam nga nag mbiru rab rab dafa am jinne am taabix am taabix moom la rab di wax taabix maanaam mooy jinne ji nga xam ne dafa gis ndaw si mu neex ko mu topp ko mu topp ko waaw wala jinne ju jigéen ji nga xam ne dafa gis góor gi mu neex ko mu topp ko ak it ki maanaam jinne ji nga xam ne moom dafa gis nit ki rek sedd ko topp ko xam nga yooyu duñ benn des fois itam maanaam nga gis koo xam ne maanaam xarin bi mu ànd moom moo koy indil problème léegi nag yooyu benn bu ci nekk dafa am noo koy saafaraa soo comprendre nga benn bu ci nekk dafa am aw yoon woo koy jaar dafa am noo koy saafaraa dafa am tamit yoon woo jaar ba loola saafaraw yooyu tamit dañ ci liggéey bu baax a baax moom tam incha allah dëgg la sëñ Abdou Karim looy doole ci loolu waaw comme noonu ma ko waxee rek ci wàllu rab ak yi ci aajoog yooyu noonu xam nga ñu bari da ngay dégg ñu ne rab kenn mënu koo dindi ci nit xam nga ñu bari dañ koy wax fekk ne maanaam ki nga xam ne day dox heure bu mu wërta dox wala mu nekk ci bërëb boo xamee nii dafa jaar maanaam rab dugg ko wa ilaa maanaam rab tiital ko wala yu mel noonu maanaam rabi sayaatin yi nga xam ne ni dafa dugg nit ki maanaam kooku nit ki bu sangoo suuru ci sëriñ boo xam ne nii bu xam la muy def la insha allahu rabbi da koy bàyyi spécial génn ci moom ba set wicc xar yi nag maanaam ñu bari nag xarin la ñuy jaawale maanaam xeeti rabi sayaatin yi nga xam ne dañuy dugg nit mooy daanu wala yu mel noonu kooku moom bu nit ki sangoo suuru day dañ ci moom waaye bokkut ak ki nga xam ne maanaam xarin la am xarin nag moom ku nekk da koy am waaye nag moo xam nga not sa bos waaye ilaa maanaam sa bos not la sa bos notee nag da ngay topp maanaam mën na la folo wala ngay def loo xam ne nii maanaam loo xam ne nii doonul li gën ci yow fekk moom moo la koy def loo waaye ki nga xam ne daan not bosam nag moom dana mën a xam fi muy jaar dëgg nit ñi nag ñaari version yooyu moom la ñuy jaawale moo tax jërëjëf sëñ Abdou Karim mu mel ni rek képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg a jot sëñ Modou Kébé mën nga jàpp numéro bii mooy 77 524 41 77 77 524 41 77 boo ko woowee da nga mën a jokkoo ak sëñ Modou nga laaj ko ci wàll boobu ndax sëñ Modou mu mel ni tey koo xam ne kii tey daf la dégg nii ngay wax léegi bu fekkee ne yow daf la woo pour ci wàll bi nga xam ne moom la soxla dalay woo léegi nga seetal ko ba pare mu woo la wala yow yaay xool fooy mën a jaar ba mën koo leeralaat ci loolu ci ceet gi waaw xam nga seet gi moom soo ma wooyee man maa lay wax ne la seet gi nangam la boo ko dugalee lii maam numéro yooyu am na whatsapp am na lépp waaw su ko defee léegi beneen numéro bi boo ci jaaree mooy sa numéro bi beneen numéro bi léegi soo ci jaaree waaw maanaam da nga mën a xam soo jokkoo ak ñun rek dañ la mën a wax dëgg-dëgg maanaam li nga xam ne moo xew mën nañ la ko wax nag ci whatsapp audio man bu la neexee mën nga di ko toog après ñu wax la ko yooyu yëpp maanaam dañ koy def waaw bu ko defee maanaam bu fekkee ne da ngaa ñëw toog it mën nañ la ko expliquer waaw loolu lépp moom mi ngi am waaw damay gis sëriñ yoo xam ni da ngay ñëw ñu ne la léegi dugalal nangam nga dugal loolu soo paree ñoom ci whatsapp bi la ñuy jaarale li nga xam ne moom ngay seet waaw loolu mi ngi am su ko defee moom bu paree yàlla dogal na li mu doon seetlu mu gis ko da lay daal di waat automatiquement daal di na la li nga ma doon seet kat gis naa ko
mu mel ni kon sëñ Modou ci wàllu seet moom xam naa ne xarañ nga ci loolu ndax damay dégg ñu bëri di wax ne sëñ Modou Kébé moom wax dëgg yàlla macha allah ci seet te ñaanit yàlla may na la ci ndax bëri nañu ma ñoo xam ne damay toog ak ñoom ñuy wax te xëy na du ma duñ jàpp ne xam naa la waaye li ñuy wax ci yow dafa am solo kon sëñ Modou daal mu mel ni daal yow wàllu ñaan daal dëgg ak ubbeeku daal wala koo xam ne ba ngaa tukki wala nga ne ciy jafe-jafe wala yàlla dogaloon nga am borom kër wala nga tàggoog borom kër te amootoo keneen daal mel na daal kon ku jaar ci sëñ Modou Kébé gis ko di nga mën a saafara loolu su ko defee numéro yooyu mën ngeen ko jàpp muy 77 524 41 77 524 41 77 sëñ kii nga jottali ko benn numéro bi. waaw numéro yooyu mooy ay numéro am. 77 524 41 77. waaw. wala 76 bi 638 26 80. di woote it da nga ko jot. incha waaw daa mel ne am na mbokk miy fëgg de. daa mel ne am na mbokk miy fëgg bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi ko soxla woon sëñ Modou. waaw sëñ Modou waaw. waaw kon sëñ Modou bisimilah. bisimilah. salaamaaleykum sëñ Modou. maaleykum salaam wa rahmatullah waaw. ñu ngi ziar baax man a maam Cheikh. yaa ngi yàlla doon ziar ah maam Cheikh maa ngi ziar ba. ñu ngi ziar baax sëñ Kébé. day tey. ñu ngi sant sëñ Tuubaa baax alhamdulilah. alhamdulilah loolu day yàgg. waaw daa mel ni maam Cheikh gàtt na. waaw maam Cheikh waaw maam Cheikh Bala. waaw maam Cheikh fan la dëkkee foofu ci kër gi moom tam ca ñay ñëw di gëstu foofu la bokk. ci kër ga. waaw mu mel ni daal di ñëw ci la bokk waaw. mel ni daal sëñ Modou waxtu yi ngoon gi day mel ni bu jotee moom daa mel ni gaa yoo xam ne dañuy ñëw ngay yokk seen xam-xam. waaw waaw kon sëñ Modou bisimilah ci comme loolu ma la doon laaj noonu nga xam ne ci wàllu ceet gi. waaw léegi bu seetee ba pare yow da nga ko koy yónnee ci WhatsApp wala da lay woo téléphone wala yow yaa koy wool sa bopp leeral ko. waaw bu la neexee maanaam foo mën a nekk ci àddina boo ma joxee sa tur ak sa turu yaay ak date de naissance bi soo ma ko joxee. su ma ko xoolee danaa la wax lu mel ni midi. waaw moo xam ne foo mën a nekk parce que bu dee ñi nekk ci diaspora bi. ñoom ñëpp noonu la ñu jokkale ko. bu ko defee itam li leen di liggéeyal suñ déggoo li leen di liggéeyal itam dañ koy liggéey yóbbu ko bu ko defee maanaam ñoom buñ ci jotee ñu expliqué la wala xam nga léegi daanaka lépp boo xoolee ci internet rek daanaka lay dox. lay dox waaw. ñoom tamit yàlla day def képp koo xam ne yàlla def na mu dugg Sénégal it day waaxu ak tànkam ba ñëw toog parce que day xam ne maanaam li ñu ko defaloon maanaam loolu lu wér la. parce que des fois ay léeg-léeg da nga ciy gis nit koo xam ne da nga koy jox loo xam ne bu ko boo ko joxee boo ko utilisé li muy njëkk wax mooy man lii ab sëriñ mosuma koo jox. ndeysaan. parce que man li ma lay jox. day nekk liggéey boo xam ne liggéey bu jaar aw yoon lay doon. waxoon naa fii ne ñun li ñu liggéeyee mooy jëfi yàlla te mooy garab. ndeysaan. waxi yàlla mooy alxuraan. turu yàlla moom ku ne xam na ko. man ñett yii rek ci laay liggéey. amul nag lu ma ci munta dindi ci kàttanu yàlla amul lu ma ci munta def ci kàttanu yàlla. waaw yii moom li ma wax xam nga alxuraan dañoo wax ne benn araf rek tey ji bu ko yàlla jëloon dóor ko ci jabalu Uhud. jabalu Uhud day tasaaroo. la ilaha illallah. maam la wa ansalna haazal qur'aana ala jabalin. loolu su amoon rek la ra'aytuhu xaashi'an mutasaddi'an min xashiyatillah. kon alxuraan amul maanaam ku xam dëgg lan mooy maanaam alxuraan dëgg ak sirru yi ci nekk ak secret yi ci nekk. maanaam yow maanaam dara ci àdduna dootu la jaaxle alxuraan mooy huwa shifa min kulli daa. li man alayhi tamadaana la Cheikh Amadou Bamba wax. maanaam alxuraan day saafara bépp jàngoro waaye nag ci ki ko sukkandiku. ki ci sukkandiku. kooku rek moom la alxuraan maanaam déelu ko maanaam di mën a jariñ ci maanaam teew mu teew. da ngay faral di dégg ñu naan la day am ñoo xam ne sax seenu imaan maanaam des gum des da ngay dégg ñu naan la ah xam-xam bu mel nangam de xanaa moo gën a gaaw xam-xamu kii yow dafa nga ne alxuraan tur yàlla lan moo ko gën a gaaw ci àddina da nga naan kay loola dama koo xamul rek wala secret yi ca mag ñi dëxëñ muy code ya parce que loo gis dafa am ab code tey boo ne ma woon surtout waaqia suur ay code yu baree ci ne yoo xam ne mënoon naa toog fii di ko décortiquer te benn borom xam-xam du ko weddi waaw parce que isaa waaqaatil waaqia laysa li waaqaatil kaasibatun xaabidatun soo demee ba ci fii sidrin maxdoodin wa talhin mandoodin wa sillin mamdoodin wa maa in maskuubin wa fakatin kasiratin la maqtuatin wala mamnuatin waaye nag wa fursin marfuatin tey sëñ Modou Kébé gis nga fukki baat la ak ñeent gis nga fukki baat ak ñeent yooyu waaw am na lu ñu ciy liggéeyal nit doo xëy te sa loxo bi xaalis tegewu ci amul ndeysaan est-ce que comprendre nga dëgg naa bu baax fi ngay waxee sëñ Modou beneen ba ca topp soo fa jógee nga ñëwaat ci suurtu waaqia gis nga suurtu waaqia mënoon naa cee toog fii ma toog nii du ma tiim dara comme ni ma dem nii maanaam day ci wax ay secret yoo xam ne maanaam dara du ko dindi gis nga wattal in man doo din mook jamra ñoo tolloo 240 la ilaha 240 soo ko multiplier 7 fois muy biddiw yi parce que
juróom-ñaari waaw. waaw 500 waaw 500 muy mu nekk 243. waaw 243 mooy jamra. dégg nga jiim gi mooy mooy 3 bi. miim gi mooy 40 bi raa gi. mooy 200. te sëñ Modou gis nga ñoom ñaar soo leen boole muy jamra. waaw jamra mooy watal in mën doodin. watal in mën doodin soo ko multiplier 7 fois. xam nga bis yi juróom-ñaar lañ. waaw yow mi faaw da nga ci judd benn bis. waaw dëgg la. dégg nga. kon da ngay comprendre. waaw daa am mel ne mbokk mi fëgg sëñ Modou. bisimilah. salaamaaleykum. waaw ku mbokk mi ko soxla woon sëñ Modou. waaw waaw sëñ Modou bisimilah. waaw bisimilah. day woote. waaw bisimilah. sëñ Xaadim. salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sëñ bi laa soxla. waaw bisimilah maa ngi lay dégg. waxal mi ngi lay dégg sëñ Modou ngi lay dégg. jaam. ñu ngi sant yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax. ana waa foofu la. ñu ngi sant bu baax a baax tubarkalla. ñu ngi rafetlu jotaay bi de. alhamdulilah. ñu ngi teewlu jotaay bi bu baax. waaw kooku soxna Fatou waaw. waaw man la soxna Fatou. waa nga dégg kay saw na koy tey. ñu ngi siyaare bu baax. amiin. ñu ngi teewlu émission bi ñu ngi ñaanal yàlla suñu wàllu jàppale la bu baax a baax. amiin amiin amiin. ñu ñaan bu baax a baax yàlla doon xéewal. amiin amiin amiin. ñu bëgg si alxuraan bi yàlla na ko yàlla def. amiin amiin amiin. ñu ngi jét xaar ma jox la gën. waa Daara Jëla kër ga la. ndeysaan am na solo. bisimilah. bisimilah. waaw. da ngay sori rajo bi. sori leen rajo bi te wax. asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. asalaamaaleykum. maaleykum salaam da ngay sori rajo bi da ngay sori rajo bi. maaleykum salaam wa rahmatulah. soxna si da ngay déglu téléphone bi te bañ a déglu rajo bi. waaw. maa ngi lay nuyu di leen ziare. maa ngi lay di leen nuyu si waat toogal foofu. di leen ñaanal jàmm ak ñuy Issa ñoom ñii ak ñoom nga ànd ak sëñ Abdou Karim ñëpp maa ngi leen di ñaanal. amiin. ñi nga toogal foofu ñëpp. ñi nga toogal foofu ñëpp maa ngi leen di ñaanal di leen ziare. amiin. di lay ñaanal nag jàmm bi sax dàkk te xam ne lii ngay liggéey moom loo doon la. ay ndeysaan. sa way bi te ba nga ko doon ne da nga ko jàpp. waaw ndeysaan sëñ Modou kooku waajuru sëñ Modou Kébé la def naa nag waajur moom lu wax ci doom lu am la ndeysaan bu demee ba tey moom mu ne ci kër ga jël téléphone am doomam toog fii di wax tam xam ko bu baax dégg nga ko mu ne kon loo doon la kon sëñ Modou loo doon moom dafa dëgër mais sëñ Modou sens bi nga njëkk a am buñ ne sëñ Modou Kébé sa waajur la njëkk ci la ñu njëkk dem waaw ndax sa waajur wa ñëpp dañ koo xamoon tey na nga taxawaay ba nga xam ne moom la sa waajur wa taxoon nga ànd ko say mag ak say rek te ku ñëw ba fekk la sa kër rek dal ngay dégg ci yow parce que tey rek am na ko ma koy wax na ma man day dama am de sëriñ bu may dégg muy jàll ci rajo bi ñu jox ko sëñ Modou Kébé mu ne ma kooku day am na beneen tur bu ñu lay dàkkantere nag waaw sëñ Modou Kayfiya mu ne ma sëñ Modou de ba mu waree génn daa yàgg ndax daa war a dimbale jaami yàlla yi kon daa mel ni kon sëñ Modou day door a jot moo tax nga door a nekk nag ci rajo yi ak internet yi commencé nag léegi di wax pour dimbale jaami yàlla yi waaw xam nga lu jot rek yomb fi mu ne man ñaare li ci ëpp ba nit bu commencé di wax dama naan ko doomu aadama moom du wax ci boppam parce que loolu nit ku nit du ko def dëgg la waaye da ngay dem ci internet bi nga tàppe sëñ Modou Kébé rek nga déglu ko ba xam li muy wax ndax lu mu jàng la wala lu mu xam la wala lu tege ci yoon wala loolu maîtriser la sëñ Modou waaw su ko defee da nga xam li ma la wax ndax maanaam mbir damay wax ne loo xam ne yow ba nit ñiy nelaw wala ba nit ñii di sàkku jëlee ne yow da ngaa demoon di rey sa bopp ci loolu yaakaar naa boo toogee ba nëgëri war nga cee mën a wax lu tegu xanaa war nga cee mën a def tamit defe naa lu tegu te jamono boobu moom foofu lañ toll parce que xam-xam maanaam ak xamle waaye xam-xam ak jariñe fi mu ne ci méthode boobu fi mu ne ci lañ toll léegi ndeysaan maanaam dañoo toll jamono joo xam ne nii nit ñi lu ñu xamut duñ ca mën a jariñ déedéet moo tax nag léegi maanaam génn bi looloo koy waral ak wax ji loolu moo koy waral ngir bëgg nit ki nga xam ne dafa am problème wala mu am jaaxle mu ñëw maanaam ñu dimbali ko xam nga waxoon naa fi sànq ne suuratul Waaqia waaw kay am lu ma ci doon détecté di ko leeral waaw muy jamra boobu ma la waxoon jamra boobu boo ko dara boo 7 fois da lay indi ca da lay indi ca turu yàlla wu mag woowu turu yàlla wu mag woowu moom mënu si ko wax fii waaye fa la lay yóbbu turu woowu képp koo xam ne xam nga ko dootoo ñàkk ci àddina te li may wax ni borom xam-xam ne xam nañ ko am na itam boo demee ba ci biir wa taj aloon risqakum àndakum tukka si boona moom tamit am na benn càngar buñu ciy liggéey te muy ànd ak bëy yaa ngi koy fàttali ko waaw sëñ bi càngar bu doy waar a nga noonu waaw bu la ko liggéeyee ba nga indi bay ñu saraxe ko wax la lañ cay liggéey wax la na muy doxee waaye na liggéey ba ne du liggéey bu ndaw
gis nga ñii nga xam ne dañuy xëccoo ay parti ak ñenn ci parti yi nii di xëccoo lu ñuy xëccoo nii. gis nga kookoy seen càngat. lu càngatu gone nag càngatu mag la maanaam tey. dafa am ci càngat yoo xam ne. ko amul 40 ans boo ko defalee bu dee yaa ko rey. ndeysaan. soo comprendre nga. dëgg la yu mel noonu la dafa bëri lool ci secret yii may wax nii. waaw moo tax ñun yooyu dañ ciy liggéey ci façon bu mu mën di doon. dañ ciy liggéey ci yooyu nit ki nga xam ne itam. dafa am ay problème ci yaramam. am ay liggéey moo ca nekk. bu dee jigéen du am borom kër ku ñëw daw. waaw bu dee góor mënut a fexe ba am borom kër. ba am soxna. kooku itam bu dikkee dañ koy dindi. da ngeen koy dindi ba mu set parce que am na ci yoo xam ne gars yi bu ñu ko liggéeyee xam nga ci fu ñu koy dugalee. ci fu doy waar lañ koy def. ku ñëw daw. ku wax ak yow daw. loolu boo dikkee automatiquement ñetti fan. leen lay jox nga sangu nga suuru. loolu day daal di dañ. incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ku mu baaxal. bu dee côté boobu. sëñ Modou kon mu mel ni képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci wàllu nguur wala nga bëgg ndambal tànk. wala koo xam ne da ngay siw wala koo xam ne yaa xam mbër nga wala loo mën a doon nga bëgg ci li nga xam ne bii yow bëgg nga ca gagné da ngay jéem a jege ak sëñ Modou Kébé ci ñaari Baye Fall. su ko defee ngeen jël numéro boobu nag ngeen déglu ko bu baax muy 77 524. 41 77. 77 524 41 77 boo ko wooyee da nga jot suñu Modou Kébé directement. bokkut ak ñi nga xam ne ñii dañuy joxe seen téléphone wala nga di leen woo doo leen jot saa boo ko wooyee fekk mu jàppandal léeg-léeg nag sëñ Modou day xat lool. ba tax na saa boo wooyee jotoo ko boo toogee ba mu yàgg boo hésité tey di nga mën a dugg jot sëñ Modou Kébé. sëñ Modou mu mel ni yow tey da ngay ñaan ci wàllu sunguf wala yow ci alxuraan ngay ñaan. wala da ngay jël ci alxuraan boole ko ak sunguf ñaan ci wala da ngay ñëw ni nit ki wax la jàngoroom nga xool ko ne da nga koy boole ak alxuraan wala da nga koy boole ak sunguf wala yow nan nga koy ñaanalee ba suñu borom mën koo dimbali ci loolu. xam nga Issa damaa waxoon fii léegi ne. ñun ci alxuraan la ñuy ñaan ak sunguf. xam nga badaana nit koo xam ne mën na la koo wax. waaye ndax mën na koo leeral. foofu la problème bi ni nekk. waaw kay boo demee ci sóoratu innaa fatahnaa laka fathan mubiinan yonent bi yàlla moo ko waxoon ne ko danaa la ubbi goo xam ne ñëpp dana xam ne ubbi naa la. aw saar la ci alxuraan ñun ñëpp xam nañ ko. boo demee tuuti da ngay gis wayen surakallaahu nasara asisan 818 de. 818 nag boo demee ci àll bii. àll Saalum bii. boo fa demee da nga fa gis waswasoor. waswasoor. da ngay bind waaw siin su woo waaw. raa siin su woo waaw raa. mooy waswasoor. soo ko calculé moom it moo lay jox la aaya ba joxoon. mooy 600. mooy 818. nga xam ne garab yow fi ne nii yow yaay dem ba ca garab nga toog. jat li ngay jat gas garab gi. voilà gis nga code yooyu. lu jafe la nag sëñ bi lu jafe. waaw gis nga code yi may wax nii rek. ku ko xamut. doo mën a ñaan ci li ma la wax nii. dëgg la da ngay xam alxuraan pédagogie bi muy waxee. innaa fatahna laka xam nga wayin suraka yàlla dana la dimbali. laahu wayin suraka dana la dimbali laahu yàlla. nasran dimbal loo xam ne assisa su tedd lay doon. xam nga aaya bi loolu lay wax. boo demee ci innaa fatahna laka fathan mubiinan. aaya bi boo ko siifaree. waaw gi siif la yaa gi fukk la noon gi 50 la saat gi 60 la. noonu nga ko topp ba kii mu jox la 818. léegi nag waswasoor. 818 la. dëgg la léegi nag boo demee ci waswasoor gi altine nga ciy dem wala nga dem ci alxames. comprendre nga. léegi nag dafa am looy yor nag boo demee moom ngay jëndee waswasoor ga suba teel lay doon secret il faut nga xam ilmu nujuum garab yi. garab yi xob yi am na waxtu woo cay dem nga danga cay fekk secret ba. am na waxtu xas. ci garab am na heure booy dem ci ñuy jàng ilmu du joom nag ci xam-xam laay wax waxuma ñuy fortaatu wala ñi nga xam ne maanaam xamuñ fu ñuy taxaw ñooñu waxuma leen dëgg la ci xam-xam laay wax man dëgg la reen dafa am heure boo koy wut moom tam ca garab ga pour nga fekk ca sekkara ba reen dafa am heure bu ñu koy wut xob dafa am heure bu ñu koy wut reen dafa xas dafa am heure bu ñu koy wut léegi nag altine ak alxames boo ca demee ci wasasor bi nii jëndee ko li ma la wax boo dikkee soo composé ñaari yooyu liggéey ci li nga liggéey waaye xanaa xamu ne daa am baatin fii ne wayen sadakalaam na sa assistant xam nga damaa waxoon fii ne léegi waxe yàlla waaw turu yàlla jëfi yàlla ci lay liggéey loolu laa leen di leeral ba mu leer waaw waxe yàlla ji mooy innaa fatahna laka fathan mubiinan day ubbee wayen sadakalaam na sa assistant kooku ab aaya la day ubbee moo tolloo waswasoor boo wutee waswasoor ca bis ba ak la nga koy jëndee boo dikkee waswasoor boobu moom ngay boole loolu waaye nag code ba anamu turu yàlla ñëw guddi xam nga turu yàlla wa lan la mooy ceeba jëy ubbi mbir ba xam nga loolu lan la mooy fatta wërsaaxu tayyibu est-ce que comprendre nga gis nga ñett turu yàlla yii ñooy ceeba ji nga xam ne boo ko dugalee soo biisee rek affaire bi day daal di ñëw gis nga nag mooy turu yàlla
waxe yàlla jëfe yàlla gis nga ñett yi mën a composé loolu képp koo xam ne nii bëgg na ubbiku ci kàttanu yàlla ak borom ak dimbalam suñ ko lëggéeyee ba jox la ko code ba nag la ñuy dóor te mooy sorru ba moom la ñuy lëggéey moom lañ cay dóor waaw suñ koy lëggéey rek nga commencé gis maanaam si mbir commencé sansa loolu mooy la saar dëgg la sëñ Modou dafa mel ni gis na ne ñaankat yu bëri yoo xam ne dañuy ñëw ci kenn koy ñaan rek ñu bind wenn këyit jox la na la lii boo ko bindee def ko nii wala boo ko sottee def ko nii li ngay wut da nga ko am taw loolu ngay wax mooy code ba bu fekkee nekku ci jàpp naa ne loolu du sotti te bëri nañ ñaankat yoo xam ne photocopier la ñuy ñaanee photocopie nag bu fekkee ne da nga koy ñaan te yow la na ca mbir ma waa ji da ko caa defut am naa ci yaakaar ne bu fekkee da ngay ñaan da ngay ñaan ba sonn te la ngay ñaan doo ci gis dara sëñ Abdou Karim defe naa loolu war nga ci am looy leeral bu ko defee sëñ Modou dalluwaale tuuti. waaw jërëjëf sëñ Issa jërëjëf sëñ Modou ci kàddu yu am solo yooyu noonu ma ko waxee rek. xam nga photocopie maanaam bu fekkee lu ñuy takk la sax. te mbind ma leer. waaw te dara avancé wuyu ca. mën naa nekk. waaye fekkee lu ñuy sangoo la. wala loo xam ne lu ñuy naan la. waaw munoo koo xooj ba mbind ma dañ. waaw loolu daal nañu boo gisee maanaam erreur yi ci am dafa bari. maanaam ñi xamul ñoo ci dugg di def. waaye loolu ku xam du ko def. parce que toog di bind. wala nga jox ko set loxo. mu di la ko bindal parce que bindum saafara dafa war a am yoon. waaw araf yi war a xool daa war a xool waaye warut a gëmm. réew na nga fekk loo xam ne nii luñ copier la ba noppi nga fab ko jox ko nit ki te amaana lam ko war a def nam ko war a def ak code ya ca war a nekk yëpp nekku ca bu ko defee kooku boo ko sangoo mën na koo lor sax bu fekkee nag xaatim yu damm da caa am ndax copier yi ñuy jaay nii boo jaaree ci marché bi da nga koy gis am na ñoo xam ne ca la ñuy dem di jënd ñaa leen nii nangam la bu fekkee ne xaatim bu damm da caa am te xaatim bu damm fii yow xamoo ko maanaam kooku du ko xam parce que xaatim bu damm moom ki jàng asaraar dëgg man xaatim parce que nit ki mën naa jàng asaraar sax te du man xaatim waaye nit ki jàng asaraar ba man xaatim mooy xam xaatim bu damm parce que boo ko peesee ñeenti jumla yëpp boo ko peesee lim la war a jox moom la war a jox waaye bu ci benn manqué rek xamal ne xaatim bi daa damm ana naka ngay def ba defar ko maanaam loolu am njàngalay laaj ci xamul nag dem sangoo ko nag mën na génn fii maar day taari musiba daal ko te fekk daa sangoo loo xam ne nii boo ko moo tax mbir mi dafa war a tege ci xam-xam te sëñ Modou mii li ma ci mën a seere dafa bari xam nga rakk joo xam ne day seere ci magam lu jafe ba noppi nekk ak magam ci génn kër te dara musta yëngu ndax moom mii yàlla dafa dogal suñu waajuru góor moo ko jëlee fii yóbbu ko njëreem ci daara sëñ Moustapha Guèye ku ne xam na ko ci wàllum njàng fa alxuraan mu jàng fa ba wàcc kaamil ba jàng fa xam-xam bind fa ñaari kaamil ñëw jox sëñ Saaliwu boobu moo nekk xalifa mu dem yët ko kaamil ba ko sëñ Saaliwu liiree kaamil ba noppi dana ko mbind mi day yaru na jot na mbind mu yaru jot maanaam ñi jaar ci daara ñoom ñoo ko xam sëñ Saaliwu loolu la ko wax ne ko mbind mi jot na yaru na maandu na daal di làmbub jibam génne xaalis ba koo jox sama baay moo doogale loxob sëñ Saaliw daan na ko soppil ma ko ak ñaan Mbàkke ñaan rek moom laa soxla ci ma ak xam-xam ñaareelu kaamil la mu bind ko sëñ Saaliw ñaane ko mu jógee fa ñaareelu kaamil la mu bind ko jox ko sëñ Moodu bu sa jàng mi booba ñoo jàkkaaroo woon nii ay kër nii ci kër sëñ Moodu boobu bu ma saana génn ci buntu kër bi toog ci pilier bi dañuy jàkkaaroo moom mu bind moom sëñ Moodu bu sa jàng moom lañ ko tuddee mu bind ñaareelu kaamil yët ko sëñ Moodu bu sa jàng keroog ba mu xoolee kaamil sëñ Modou Bousso Dieng Modou Bousso Dieng moom bind kaamil yët ko sëñ Modou Bousso Dieng sëñ Modou Bousso Dieng xool ko wax ko la ko sëñ Saali waxoon ñaanal ko daana ko waaye nag njàngum kese rek maanaam du doy da ngay génn nga jàngi xam-xam waaw tey bu leen ko wax lenn lu ko naqari bu leen ko def lenn lu ko naqari mbooleem lu ñuy séntu ci moom da ngeen ko ci gis lii ci sëñ Modou Bousso Dieng la jógee ak sëñ Saali sëñ Abdou Karim mu jógee fa dem Saalum jàngi xam-xam xam-xamu asraar ak xam mboolem xam-xam yi nga xam ne nii ab julli da ko war a jàng doomi julli da ko war a jàng ba mu fa jógee nag ci la ñëw samp daaray alxuraan man daara ja ma ñëwoon di fa jàng alxuraan ci moom booba lañ ma jël ñëw ci ndong yi njëkk a samp daara ci laa bokk mu jàngal ba ma wàcc ñaari yoon alxuraan jàngal ma xam-xam majaalis téere Sëñ Tuubaa yii xam-xam majaalis ci moom laa ko jàngee noppiwul ci man ba tey de mu jàngal ma xam-xamu asaar bii nii lu ci nit di def di ci dindi ci kàttanu yàlla moom mii moo ma ko jàngal avant mu koy jàngal ñeneen ñi ngay dégg ñuy wàllu nii man la ko jàngal ba ma maîtriser ko yow boo ñëwee dama gis naa yow ak basang ma gis keroog ak basang da nga koy bind moom doyoon na waaw loolu gis naa ko dafa jënd matériel da ngeen maa jaaxal matériel bu mel nii ndax ay bagage man maa ko yor waaw matériel bu mel nii mën a jënd teg ko samay loxo ma di ko seere waaw jotaay yi muy def yëpp ci man lay jaar dëgg la kon man am naa lu bari lu ma ci mën a seere looloo tax ñu indil lii mooy sama métier dëgg la ndeysaan waaw moo tax nag kon mën naa ci seere lu bari non sëñ Abdou Karim wax na dëgg ndeysaan man kër sëñ Modou Kébé dama fay dem
ndax sëñ Modou mii ba ma ko xamee yàgg na booba tu tànk la booba da daan jàng xasida ba ma ko njëkkee di xam ci xasida da daan jàng booba bëri na gaa yu ma daan laxasoog ñuy ànd ci kuréel yi mu doon ku yéeme na wax naa ko barki de mu ne ko man sëñ Modou li ma jaaxaloon ci yow da nga mokkaloon xasida tey gaa yi dañ daan faraat waaye yow moom da ngaa maîtriser woon xasida loolu nag mooy jàng kon mu mel ni loolu nga wax ci sëñ Saliou yàlla ñu ko yàlla fayal loola moo mel ni mooy bëgg a jot ci sëñ Modou Kébé mii ndax sëñ Modou xam-xam bi mate na ko lool képp ku koy gam-gam la wala da ngaa àggut këram boo demee ba àgg ba fekk jotaayam fa mu toog da nga xam ne li ñuy wut ci waaju baax mi ngi ci moom bu dee xam-xam ba ma ngi ci moom bu dee yar ba ma ngi ci moom te lépp ci xam-xam lay tënku te ci yar ak teggi na la koy defal loolu moom mën naa cee seere ndax man dama fay dem waxtu ngoon boo fa demoon nii tey ji émission bii moo tax waaye ko doon tey këram a nga fes dell ci ñoo xam ne dañoo ñëw di sàkku si xam-xam pour maanaam dolli seen xam-xam kon loolu lu ñu wér la kon sëñ Modou ñun gëm nañ ne li muy def mën na ko maîtriser na ko xam nañ ko bu baax a baax ci wàllu bi muy ñaan kon nag tey sëñ Modou mi ngi seen rajo Baol Média 88.5 fii ci xale yu jógee ko Mbàkke jëm ci dëkk bu sell ba ànd koog sëñ rakkam ju baax ji sëñ Abdoul Karim dégg ngeen ko li mu seere ci magam loolu am solo la ndax nit bu fekkee ne dalaa jàngal alxuraan ba nga pare mun na la déedéet pareegoo mun na la kaay nga ñëw mun na dama lay jàngal lasraar mu jàngal la ko nga ba nga maîtriser ko ba nga xam ne lu ci waay di def mën nga ko te man lii may wax ni damay dem ci kër ga loolu basang la ñuy lal daanaka dañ koy xaatim man xaatim yi dañ koy bindee sax moom parce que démb naa ko xaatim gi moom bu ma ko songo woon rek ñëpp moom damay tàkk moom waaw kon sëñ Modou rek yaa ngi ci sa rajo Baol Média 88.5 di ñaanal DG yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te ngeen ñaanal rajo bi nag ndax rajo bi macha allah dégg nga kon li nga xam ne di daal tey ci sëñ Modou lañ bëgg a xam daal mooy dëgg daal ñaan dëgg daal lañ doon laajte ci wàllu xam-xam am na loo ci jot a joxe waaye dama duggoon nag ci yow ci wàllu sunguf bi ak alxuraan bi da ngay jël sunguf bi boole ko alxuraan bi xool ki nga war a faj wala ci bayre wala ci dara nga defal ko foofu lañ tolloon téléphone bi jóg waaw li ma waxoon sànq mooy li ci nekk rek li si sëñ Abdou Karim wax léegi leeral ko loolu lu am solo la xam nga maanaam xaatim maam dafa doy waar lool xaatim lu yéeme la fi mu ne bëri na nit ñoo xam ne ni ñi nga am problème nii gis nga kenn defu leen dara xaatim bu dammee xaatim bu damm lañ sangoo waaw parce que xaatim dafa am yoon tey bu fekkee musallas la musallas dafa am juróom-ñeenti duggin xam nga mooy xasaal yi ñu bëri da ngay dégg ñoo juróom-ñeenti duggin waaye déedéet 36 duggin la wala mooy 72 duggin est-ce que comprendre nga comme wóote naag lee boo dikkee ci murabba yi itam am na ay façon yu duggin yu bokkut te gis nga loolu soo ko xamul ñu jox la xaatim boo xam ne dañoo xaatim ba mu fees rek ñu jox la ngay sangoo yaa ngay def maanaam danger bu mag ngay def noonu te xamoo ko te gis nga xaatim yooyu képp ku mu tëj wala mu indil la jafe-jafe sëriñ bu man lasaraar dëgg bu xam moo la ci mën a génnee waaye du gaa yi du looy sangoon nii rek mu dañ de parce que xaatim yi dafa am asal maam ci tëggin yi ni ñu koy jàngalee dafa am asalan na satawada yahu jëwu xabu makku est-ce que xam nga la mooy doxe leenu murabba loolu daa mel ne léeg-léeg dafa mel ne sëñ Modou léegi waa waxi jinne da ngay gis nga loolu maanaam ñi nga xam ne am nañ tuuti xam-xam te di ma déglu ñoom ñooy xam li ngay bëgg a wax junj nii waaw kay waaw xam naa bu dee ñu mel ni man yooyu wax da leen di wër mën a xam ne waaw léegi nag waaw maanaam loolu aw duggin la ci aw duggin la maanaam pour léegi nga mokkal ko léegi il faut nga mokkal loolu mooy asalan na sa tawadda yahu jëhu habu makku boo ma ko këppoon rek gis nga loolu soo ko mokkalee maanaam yow tey boo doon dugal xaatim bi mën nga koo bañ a xool maanaam da ngay rëdd nii rek ba mu kii nga xam ne 1 moo war a nekk fii 2 moo nekk fii 3 moo nekk fii fa baytu kasara ba nekk boo fa excès da nga koy xam sëñ bi lii ku xamul mënoo koo jàng déedéet mënoo koo xam lasaraar lu ñuy jàng la bu la kenn masa gëmloo ne xam-xamu ñaan duñ ko jàng loolu amul dëgg la waaw loolu amul xam-xamu lasaraar bii ñuy wax nii da ngay dem ci nit ku ko jàng rey boppam ci àll bi bay bëgg a dee di ko toog mu jàngale lu wér nga mën a def résultat bu dee nag jëli sunguf sax xanaa da nga ko war a xam parce que sungufu xeex dafa am na benn sunguf boo xam ne tey bu fekkoon ne sax mën nga am problème jeex na xam nga tey maanaam fi mu ne gis nga sunguf fuuf waaw sunguf fuuf te muy weex nii waaw sunguf soosu boo demoon ca garab ga tey di ko jëndee nga wut xal nii nga dem jëndee ko am na day am looy def nag loolu dama ko wax waaye gis nga loolu soo ko ca defee ba noppi gis nga reen boobu nga dagg ko ne gis nga boo ko alasee noonu gis nga sunguf boobu noonu wala iyaasu billah foo ko sangoo maanaam borom bëti guddi yi la dañ lay daw ni nit di dawee sa maanaam saytaan yi. sëñ Modou li ngay wax yéeme na de. wallaahi la sim noonu lañ lay dawee te li ma wax nii borom xam-xam ñu ngi may dégg xam nañ bu baax li may wax mooy lan. lay ndeysaan. c'est comprendre nga. dëgg la waxutuma laa nag yeneen yi yàq. dëgg la
sunguf boobu boo amee sunguf bi nii rek boo ko jëndee boo ko fóonee nii ñetti yoon te tis li woo xamal na yow saytaane daf laa jàpp fi mu ne ko saytaane jàpp jox ko mu fóon nii gis nga bu fóon bu tis liwut demal defal ko garabu bagage yee mun a cocc fi saasa loolu xam-xam koy def moo tax ma wax ne sunguf garab yi wa allama aadama lasmaa kulla a yàlla moo waxoon aadama bi mu ko fi wàccee aadama la njëkk a wàccee fii ci kaw suuf bi mu ko fi wàccee daf ko waxoon ne ko danaa la xamal mboolem garab yi comprendre nga léegi nag garab yooyu mu ko xamal nag ñun ci lañ xam-xam boobu nga xam ne ci la xamoon aadama xam-xam boobu moo fi nekk ba tey moo tax ñuy jëfandikoo garab yi garab yi ak nit dañoo am résultat bu leen boole parce que garab bu dee garab maanaam oxygène bi muy génnee ñun dafa baax ci suñu noyyi gii ñun nag suñu noyyi gii dafa baax ci garab yi dafa baax ci garab waaw ñun dañoo am mualaxa ak ñoom voilà moo tax nag garab maanaam gis nga yàlla ni mu defee sirru ci alquran defee ko ci turu yàlla noonu la ko defee ci garab dëgg la jëmme garab yi ci boppam noonu lañu amee sirru nga xam ne boo jëlee tey garab sunguf boo ko jëloon rek tey jii te xam nañ koy wutee te xam garab gi boo ko jëlee boo ko utilisé boo ko naanee ci wàllu jàngoro da ngay wér boo ko sangoo ci wàllu maanaam feebar mën nga wér loolu dafa am waaw ñun nag ci ñett yooyu la ñuy liggéey mooy turu yàlla waxi yàlla jëfi yàlla yett yi moom génnuñu ko loolu da daa wér waaw mooy lépp waxi yàlla jëfi yàlla loolu mooy li nga xam ne turu yàlla mooy li nga xam ne moo wér waaye daal sëñ Modou nii nga ko leeralee bëri na gaa yoo xam ne ñu ngi toog seen ak ruq daanaka mënuñ laa wax garab gi ñuy jënd dañuy toog daal ba mu yàgg ñu ngàbb seen i mbuus dugg ci biir bi dem jënd ba mu feeñ sotti seen i nekk saa bu ñëwee ñu somp jox la moo tax daanaka sëñ mu dem na ba ñaankat yi fi ne nii nit ñi gëmatuñ leen te li ko waral mooy kiy jéem ak ki man buñ leen tëkkalee rek musiba am waaw loolu dafa am parce que adduna moom la yàlla bindee noonu mooy li sëñ Abdou Karim bi waxoon léegi rek xam nga dañoo wax ne pomme de terre Angleterre terre ji rek lañ niroo waaye niroo wuñu leen pomme de terre ak Angleterre terre ji doo nga leen boole fañ teere daal la ñu wutee ket waaye bokkuñu gis nga adduna maanaam lépp mépp mbir moo gis am na faux am na original moo tax des fois damay toog bu yàgg ma dégg ñu naan sëñ si ne mën na leen déedéet loolu fépp la galgate gi moom foo maanaam foo dugg métier moo dugg rek am na ko cay jubal am na koo xam ne nii ma nga yàq loolu moom moom li ma wax nii moom comme neex man nga xool waaye foo xool da nga fa gis loolu da nga gis ñuy jubal gis ñuy dëngal kon du sëriñ si dong loolu fépp la léegi nag nit ki nga xam ne moom mooy ñaanlu moo war a seet moom ku sell waaw fi mu ki muy jëflanteel ak kooku mooy kan d'abord dëgg la kooku xam kooku itam mu natt ko ci moom ay mbiram mooy lan mu ñaanloo ko dëgg la loolu bu amoon rek maanaam yu bëree bëri yuy xew nii du xew waaye léegi loolu xewutul jamonoy réseaux sociaux la ñu nekk maanaam ku xam ak ku xamut ak déedéet comme ñëpp nekk ci biir terrain bi di falaxoo léegi loolu nag nit ki am xel tey jëfandikoo xelam kooku rek moo ci gën mën a génne boppam waaye du keneen jërëjëf sëriñ Modou Kébé mi ngi ci rajo Bawal Média 88.5 mën ngeen a jaar ci 77 524 41 77 77 524 41 77 foofu mooy numéro sëriñ Modou Kébé boo ci jaaree rek da nga mën a jokkoo ak moom mu leeral la bu fekkee ne da nga am yitte yoo xam ne soxla nga ko boo ko jokkoo ak moom dina la mën a leeral sëñ Modou Kébé mi ngi dëkkee ñaari Baye Fall ci kër Baye Laat yoon bi jëm jurul soo demee ba table sëñ Fallou rek nga jàdd sa ndejoor rek ba avancé tuuti première mbédi deuxième nga jël sa càmmoñ foo nekk sëñ Modou Kébé rek dañ lay yóbbu foofu muy borom xam-xam bu sell koo xam ne kii wax dëgg yàlla lii muy wax xam-xam la ndax nit buy wax nga di ko déglu da nga xam ne li muy def maîtrise na ko jàng na ko xam na ko kon daw leen ngeen seeti sëñ Modou Kébé yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg fajuk aajo wala ngeen ne ci koo xam ne ki da ngaa ne ci ay jafe-jafe wala nga am soxna soo xam ne si da ngaa sonn ci bëgg mu ñëw yàlla dogal ko mu dem nga fexe ko daw seeti wala koo xam ne da ngaa bëgg bayre wala koo xam ne rab moo la sonal wala nga bëgg a tukki sëñ Modou tukki yaa ngi ciy def ay ñaan ci lu bëri. waaw tukki moom yoonu Amérique wi jàll rek am na itam tegoo nag 76 538 26 80. mën nga ko répéter ba tey ku ci jaar 538 26 80 tegoo la. ba tey boo jaaree encore. moom WhatsApp ak lépp am na ko boo jaar incha allah daañu diggante. waaye daal mbirum defe naa ye loolu li mu ci def ci ay résultats yaakaar naa ne. damay wax ne bu fekkoonte ne nit ñi génn nañ di ko wax. xam naa ne kon moom dana doy waar lool. muy wàllu tukki woowu. waaw am na ci ñoo xam ne man maa leen jox. carrément dañoo ñëw ba ci man ma jox leen ndomb ne leen lii de fooy jël mu ne ma yoonu suuf yi lay jël mooy yoonu Amérique woo fu ubbi woon. waaw
loolu di sëñ bi li mu ci yóbbu ci nit kenn xamul nuñ toll ndeysaan waaw te dama leen wax ne ndomb gi de xawma kan waaye ndomb gi de bu fekkente ne yàlla dogal na maanaam nga takk ko mën a mën a ko te tekki woo ko mën a mën a ko yàlla doy na musal ba keroog nga yegg ci kàttanu yàlla ak mbaat manam ñun mënum dara ci yàlla la ñu wakkil waaye li liggéey dañ ko xam bilaay da nga koo xam su comprendre ci xam-xam nga ko bu dee ki nga xam ne nag moom ay këyit lay di jënd kooku moom ay yoon yu waaw daa mel ne am na mbokk bu nekk ci ligne bi sëñ Modou bisimilah allo bisimilah oh daa mel ni génn na ndeysaan après da ngay ñëwaat waaw jéemal a duggaat rek nga mën a jàkkaarloog sëñ Modou Kébé bu kéer nga duggaat rek waaw sëñ Modou waaw dégg nga maanaam may wax ne moom tamit kuy lijjanti ay këyitam kooku itam am nañ ci ay yu wér a wér yoo xam ne dañ ko ciy def moom tam même ku nga xam ne dafa nekk Europe moom tamit am ay problème kooku itam maanaam bu jokkoo noonu tamit loolu tamit dañ ciy def ay saafara yu wér waaw yoo xam ne nii daanaka mën naa wax ne résultat yi sax maanaam boo ko fa doon wax mënu ko wax daal parce que bari gum bari ci côté boobu wàllu këyit ak wàllu tukki ak wàllu yé ci jëm waaye nag bu mu ci mënta doon dañ la ciy defal ñaan génne la ci sarax ba noppi téyel la ci kurus am na loo xam ne kurus lay laaj parce que nit ki itam bu fekkente ne dafa ne day ñaan yàlla il faut itam nag bu mu daw kurus parce que kurus nag maam lu am solo la te mooy turu yàlla ku bëgg li nga nekk maanaam tey jii boo ne allahuma yàlla wuyu la da ngay ñeme kurus da ngay ñeme jaamu yàlla loolu mooy da ngay wét di tëju di wér waaw da ngay ñeme wéet da ngay nangoo jaamu yàlla da ngay nangoo werd da ngay nangoo jub d'abord jub sëñ Modou li ma la bëgg laaj ndax xalwatu da nga koy dugal nit wala déet waaw xalwatu dees na ko dugal nit waaye diis dama diis nag ca buñ la ko waxee nañ koy defee loolu nag mooy problème waaye soo ko mënee moom dees na ko def riyaade itam dees koy def xalwatu nag bëri na problème waaw ku ne nga dégg mu naan damay xalwatu waaye xalwatu du noonu yombut parce que xalwatu dafa am ay régal buñ yaakaar ne da ngay dugg ci dem biir fee rek kon loolu mooy xalwatu affaire xalwatu du noonu xalwatu sa waa kër waruñu laa gis kenn waru laa woo téléphone jot la ku la wax doo ko wuyu parce que doo am jot sëñ Modou am na ñoo xam ne dañu wuyu téléphone sëñ bi moo tax ma ne loolu du xalwa dëgg li nga xam ne moom mooy tax nit ki ñu ne kii ñu koy dugal xalwa dégg nga kooku doo lekk lu amul roo doo lekk lu génn ci lu amul roo muy meew ak soow yee ci aju déglu moom bu baax de doo nelaw comme ni nga ko bëggee woon yow déedéet comme ni nga ko bëggee woon d'abord ba nga dugg guur xalwa loolu amul doo def loolu beneen ba ca toppit doo lekk loo xam ne dañ ko togg ci cin sëñ Modou bu fekkee ci turu yàlla ngay dugg xalwa nag laaw nga xam ne ci rawxaan loolu sëñ Modou xanaa esa mbaa xam nga ne képp kuy dugg xalwa lekk yii nga xam ne dama koo cité boo ko lekkee doo mën a communiquer rawaan xamoo loolu doo ko gis waaw doo ko gis duñ la wan benn information parce que ñoom yooyu lañ bañ ci yàlla ci turu yàlla mais sëñ Modou am na ñoo xam ne xamuñ loolu de waaw dañ koo jàngul waaw imaamul Xasaali yi la mu waxoon rek képp koo xam ne da ngaa sóoru turu yàlla te xamoo fooy taxaw nee na mi ngi mel ne maanaam gaal goo xam ne wala bato boo xam ne da nga ko widdi ba mu sës nga teg ko ci ak gaal rek toog ci biir te xamoo fooy jëm daa sa turu yàlla noonu la mel man léeg-léeg ma turu yàlla dañ koy foye waaye du ay caaxaan léeg-léeg sëñ Modou nga gis koo xam ne daf na dagg dugg xalwa da ngay dégg rek mu yuux wala mu daw génn waaw am na koo xam ne maam bi ma dugg xalwa dafa nekkoon ci biir nee naa yeey day dugg xalwa waaye xam nga li si gën a garaaw mooy dafa jekk-jekk ci biir xalwa bi ci bopp maam dafa jekk-jekk wélli bunt bi génn daal ne maanaam yaa jabaaru ba mu neex ñu ne ko yow koy waxal mu ne kii li ci bindee gars yi def xool gisuñu ko dara xam nga loolu ay cappale la ay caaxaan yoo xam ne yooyu yëpp li ko waral mooy gis nga tur yàlla maanaam amul lor de waaye xam nga luy problème bi mooy yow yaa ko xamul parce que nit ki buy sóoru dara da caa war a am taxsin mooy yow nga am ci maanaam gàllaaj comprendre nga xalwatu lu dangereux la ku la wax ne la dangereux xamu ko laay wax nga dëgg sëñ Modou parce que yi la ciy dikkal ay xayaalaat yi la ciy dikkal ak yeneen yi lay feeñu ci biir xalwa wallaay ma des na ko wax waaye ceeb da ngaa gis ko la ne dugg naa xalwatu dëgg xalwatu du noonu de moo tax gis nga képp ku la koy defal daan la teg ci sart bu leer naññi da nga génne lu weex tal mu door ko def parce que day fekk da koy xam te xalwa bala nga ko dugg da ngay def sarax bu ba nga war a def yow sa tax si di bopp yow dégg nga xam la ngay liggéey yow xam la ngay liggéey ba noppi nag te fan yii ngeen nag bu ma may leen ma ba fan yi xalwatu nag am na ñetti fan xalwatu am na juróom-ñaari fan am na xalwatu am na 40 jours weer ak fukki fan waaw yombut loolu sëñ Modou waaw sëñ bi xalwa yombul nee nga yombut coole mën naa bari de waaye xalwa pire boo xam ne day tegu ci turu yàlla pire ak na nga ko war a defee nga defee ko ni
boo ko laajee ko xam dana la wax dana yóbbu. sëñ Abdul Karim daa mel ni sëñ Modou li muy wax nii yow maîtrise nga ko ndax comme nee na nga jàngal na la li sëñ Modou di wax lépp daa mel ni yow moom lantinoor la boo xam ne da cee jaar ci yow dégg nga kon yow loo ci mën a dolli yow itam. waaw comme noonu mu ko waxee rek ci xalwat ci turu yàlla. maanaam dafa am waaye am na ñoo xam ne maanaam ci ay jinne xam nga am na ñoo xam ne tur yi ñuy yor maanaam tur yi jinne ci la ñuy dox. jinne kon mën nga am aw tur woo xam ne da ngay ànd ak jinne wala da nga koy gis. am na turu jinne am na di. boo xam ne da ngay gis jinne ñoo xam ne nii ci internet bi lañ jëlee tur woo xam ne nii ki leen ko jox nee na leen turu yàlla da fekk turu jinne la. am tur woo xam ne nii turu jinne la ñu ne la turu yàlla. loolu wóorul sëñ bi dañuy jaawale. parce que léeg-léeg nga gis ku taf aw tur. daan ne boo ko sikaree nangam ak nangam te fekk ne maanaam turu jinne turu ñi xam dana xam ne lii turu jinne la. waaye ñi xamul nag. xam nga loolu am penc la. léegi yow nga dégg ca xaalis ba rek ñëw fop di sikar te turu yàlla même bu dee turu jinne sax fi ne nii maanaam mën na la bala nga ko sikar defal nangam wala defal nangam. ci wàllu kaaraangeeg ci wàllu loo war a saraxe. bu dee turu yàlla it ci wàllu li nga war a saraxe ak lan nga war a saraxe. ak lan la tur wi di laaj. ak yan boo ko dee sikar yan melokaan ngay mel. maanaam yooyu yëpp dafa am ci bu dee turu yàlla la. yooyu yëpp da cee am. waaye ki nga xam ne nag maanaam xàmmeewut yooyu dem jël turu jinne di sikar dana war a def defu ko. dara mën na ko faa feeñ. bëri na mu tëb di daaw. bari na ñu yor maanaam problème bopp boo xam ne ci tur lañ ko fa bee. tur woon fam ne turu jinne la maanaam mu feeñ ñu leen tiital leen. wala ñu gis loo xam ne nii maanaam attanatuñ ko ñu doxee ja. bari na ñoo xam ne ñu naan ñii ci werd lañ ko jël fekk la muy werd la xamul lu mu doon. loolu dafa fekkee ne ab sëriñ la ko jox dana la teg ci xamal la muy bañ ak na nga koy sikar rek ak lim ba nga ko war a sikar. ak lam bëgg ak la muy bañ. yooyu yëpp dana la ko xamal ak ban sara nga war a def bala nga cee soobu. waaw yooyu yëpp daje am ak xool la ba xam yow attan nga tur wala attan nga ko. jërëjëf waaw mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ci rajo Bawal Média su ko defee ngeen mën a jàkkaarloog sëñ Modou Kébé borom xam-xam bu mag dégg nga rakkam jooju nga xam ne moom la feggu nga xam ne wax na ne sëñ Modou ko jàngal ci lu bëri xam-xam ba daanaka moom itam wax dëgg yàlla am jàmbaar la lool tam te teewut ba léegi mi ngi ci wetu sëñ Modou nekk ak moom it nekk rakkam joo xam ne jiit macha allah waaye sëñ Modou dafa mel ne turu yàlla moom boo koy jëfandikoo su fekkee nit ki mi ngi koy jëfandikoo dëgg bala ñu ko koo wax nit ñee koy njëkk a xam. waaw dana fen sa kanam wala mu fen sa bind wala mu fen say jëfin. mais nit ki mënoo di dund turu yàlla ba ku la gis sa kanam indice wala du la ñeme loolu turu yàlla du def noonu turu yàlla dafay leeral nit. turu yàlla boo ciy dund da ngay dem ba ku la gis da lay bëgg. mooy dëgg ku la gis da lay safoo. mooy dëgg dégg nga du jar sax ngay def yenn yi ndax turu yàlla du caaxaan. kon nit ki li muy def na ko maîtriser jàng ko su ko defee xam-xam bu fekkee ne da ngaa ñëw nga ne yow kat dangaa ñëw pour dimbale jaami yàlla yi war ngaa jéem a maîtriser ba li ngay wax ak nit ñi nga mu mën a nekk loo xam ne lu rafet la. te fii kat jaaruwaay la boo xam ne lépp lu ci waaye jaar ci xaalisu jaamur nga lekk ko kër yow ma xam da nga layoo ak moom te nit ki kat nga ñëw mu am jaaxle lool nga ñëw facture ko lu am doole mu am yaakaar lool ci yow ndeket naxi kese nga koy def ndeket naxoo ko kat sa bopp ngay nax bari na fi ñoo xam ne dañuy dem bam yàgg ñu am gàllankoor lu mel ne moo ne ko waaye loolu sëñ Modou Lo dalu la ndax jàng nga fa nga war a jàngee yaru nga fa nga war a yaree ba pare yaa ngi ñëw uf say rek ànd ak sa mag ju baax ju nekk ci kër ga moom itam sëñ Abdoulaye moom itam sëñ Abdoulaye kii Kébé sëñ Abdoulaye Kébé moom it ndeysaan nekk koo xam ne ku oyof wax dëgg yàlla nga xam ne bu ngeen àndee sax ndeysaan oyof gi ci moom day dem ba dañuy jàpp ne sax yow yaay magam fekk oyof gi ndeysaan moom la def ndax moom cër bi mu la jox ak it xam na la suñu borom it natt bi la suñu borom teg ñu nangul la ko topp ci yow xam ne lii kat waajur wu la joxoñ la ñu ànd ko nag nangul la ko lool ndax sëñ Modou boo demee këram amul gone amul mag ñëpp benn lañ daara ji guddeeg bëccëg mi ngi jàng heure bi boo demee ñi sàkku xam-xam ñi ngi ci moom kon loolu am na solo képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg gis ak sëñ Modou rek wala nga bëgg a dolli sa xam-xam rek wala nga bëgg ñaan wala ñu bëgg laa jàppale ba nga mën a yëngu ci lii nga yëngu pour nit ñi xam la ci dawal nga seeti sëñ Modou Kébé ci ñaari Baye Fall su ko defee nga def 77 524 41 77 524 41 77 bu ngeen pareen mën ngeen a jaar ci rajo bi 88 628 19 05 88 628 19 05 su ngeen ko duggee da ngeen mën a déggante ak sëñ Modou Kébé kon sëñ Modou Kébé mu mel nii am na solo ndax lii nit ñi bëggoon nañ ko ci yow nga génn wax ñu xam kan mooy sëñ Modou ñu xam sëñ Modou Kébé kat xam-xam bu wér la yor bokkut ak ñi nga xam ne ñi dañuy faraatu soo ñëwee ci moom daal xam-xam bu leer la lay tegal wala teg la ci yoon boo xam ne bii daal boo ca jógee yow yaay ñëw xamal ko na ko man kat sëñ Modou sant naa yàlla bu baax loolu sëñ Modou nekk na li nga xam ne lu leer la ñu xam te it yar bi mate na ko xam-xam bi mate na ko mu mel ni kon sëñ Modou daal tey si tey bu fekkee ne daal koo xam ne kii tey soxnaam daa dem te mu bëgg a dellu si te xëy na wàcc amu ca
nga xam ne daa dem rek ay saytaane dox seen diggante nga bëgg mu ñëw nan nga ko war a mën a jàppale ak sëñ Modou koo xam ne kii dañ koo dëj muy jigéen joo xam ne dafa war a am jëkkër nga toog ñu naan amul jëkkër mu mel ni dëj la loolu yow da nga koy dajjati wala da nga koy jox garab mu sangoo wala da nga koy ñaanal rek mu daal di am jëkkër. waaw maanaam bu fekkente ne nit ki jigéen ji nga xam ne maanaam yàlla dafa dogal ñu dëj ko. dëj man mii da wax yow xam naa ne koy defee. gis nga nit da ngay jàngal laxas ba noppi mën a làqarti. waaye bul jàngal laxas dong de. jàngal laxas ba noppi ba encore. nan ngay laxasee ba def ko nga xam ne yow boo koy làqar ci xam fa ngay jaar. voilà loolu mooy yoon. dëgg la léegi nag kiñ dëj maanaam pour nga déjjiti ko laa la wax dama ne la. yette fan laa ne la du ko mat yette fan mu déjjiti ko. waaw daa mel ne am na mbokk mi yëngatu. bisimilah mbokk mi fooy wootee. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah koo soxla sëñ Modou Kébé. waaw ku baax kooku. sëñ Modou Kébé la. ku baax kooku. sëñ Modou Kébé sëñ Modou Kébé. ah sëñ Modou Kébé maa ngi lay ziar. sa jarbaat. sama turando ah. sa turando sa jarbaat. ah maa ngi lay ziar. da nga joone yi. sant yàlla bu baax a baax. waaye am jàmm ànd si Abdou Karim. ñu ngi fi ànd seeb laat. mu ngi fi ñu am jàmm baax. alhamdulilah naka yi tey. alhamdulilah. mbaa kenn defal dara. ah wax dëgg yàlla toog di émission bi wax dëgg yàlla suñu xol sedd ci lool. ah alhamdulilah. li nga wax léegi nag maanaam da dina maanaam nit mënut a wax ci boppam. waaw loolu day problème. waaye tamit nit mënut a wax ci mbokkam. wallaay ndeysaan. su ma wootee tudd suñu Modou Kébé na yow nga di sa jarbaat teg ci loo wax ci moom dañ naan mbokk ma ko wax rek. waaw. waaye ku xam bu déggee sa kàddu. xam ne nit ku dëggooy wax. nit ku dëggu mooy wax nit ku xam li muy wax mooy wax. alhamdulilah. nit koo xam ne xëy na li mu xam bu ko wax sax maanaam boo koy déglu bu baax da ngay xam ne maanaam awla mi ñu mënu koo tudd. déedéet. loolu it xëy na boo koy wax de ba tey li ma la wax léegi rek maanaam nit ci wax ci bokkam loo wax ñu ne. wallaay ndeysaan wallaay. waaye olof day wax ne ku ñam xam. wallaay waaw loolu dëgg. yàlla na yàlla dolli dimbali ñun ñëpp. sëñ bi bala ngay dem maanaam ma ne comme bala ngay dem yow sëñ Modou Kébé xam nga ne borom xam-xam la te it xëy na dafay làqatu nag di am la muy daw dëgg-dëgg yow loo ñu mën a gën a wax ci sëñ Modou Kébé dëgg-dëgg nag. nit ku baax la de. maanaam li ma la wax ci moom man li ma la wax nee naa la day sama mbokk. waaw waaye nit ñi mbokk moom du tee nga mën a wax nit li nga xam ne boo ko am na ñoo xam ne dañu ko déglu. borom xam-xam la li ma ci mën a seede nag mooy. ndeysaan. ñoo xam ne ñoom la jëflanteel. ñu doon ay borom mi kurus ne moom. waaw. ma toog ak ñoom ñu seedal ma ci moom. waaw góor. ma toogaat ak moom moomu seedal ko te benn bi ci gën a ndaw. te gën cee teel a teel nga xam ne xanaa foo dox mën ngaa dajeeg moom lu mel ne que suñ Moustapha Ndiaye. waaw. toog lu toll nag màggalam. man faa seede ne li may yëngal muy yëngu ki koy yëngal ci baas bi toog muy sëñ Modou Kébé. la ilaha illallah. waaw loolu dëgg la moom. loolu moom yaakaar naa ku dox ci internet bi daje nga ak moom. wallaay ndeysaan. bari na ca lool sax te digganteem ak sëñ Modou Ndiaye. waaw. wax dëgg yàlla xam naa loolu rafet la te yàlla na ko yàlla sàmm muy jëm kanam. amiin waaw. barke Xaadimu Rasuul. sëñ Abdou Khafour Sow mii ci mbaar yi. Abdou Khafour mbaari yoon daar yi. waaw. moom it bés na ñoo toog mu wax ma kaddu gu mel ne gii suñu mun jaay wax. alhamdulilah. mu ne ma yow nooy xamee suñu Modou Kébé mu doon sa mbokk ngay soxlaa xam keneen. ndeysaan. te moom muy borom kurus moom itam. ak ñàkk ñaan rek. waaw man maanaam ba muy ñett ñoo xam ne ku ci nekk toog na maa yow nga seedeel ma ci lii te booba. xamoo woon ne mën na maa dox ba wax ko suñu Modou Kébé. wallaay ndeysaan. damay seetlu loolu. te booba xëy na da maa gis ma tudd Modou Kébé waaye xamoo nu ma demee ak suñu Modou Kébé. c'est loolu. waaw wér na wax nga ma ko kay. nit ku baax a ngi noonu. waaw loolu nga wax sëñ bi lu wér la ndax man mi am na ci ñoo xam ne ay ñaankat lañ te yàlla ngi leen jàppale bu baax ñuy yëngu ci lu bëri ñëpp xam leen du ma tudd seen tur waaye xam naa ne sëñ Modou Kébé mii lañ jaar te moo leen jàppale bañ dem ca kaw kon sëñ Modou Kébé loolu la ma nit ñuy bëri di wax na ma yow sëñ Modou da nga koy wax nag nekku na génn te jóg na ndax jóg daa jot ñu bëri dañ ma cee sonal waaw sëñ bi waaw xam nga day def ne maanaam lu mën a doon balaa am rek daa jot dëgg la day jot waaw voilà mu ngoog waaw dëgg la lu jot rek yomb ndeysaan noonu la ko yàlla tëgg wax dëgg yàlla xam naa ne daal njëriñ la loo xam ne daal xam naa yàlla na ko yàlla def guddalu fanam ba nit ñi mën koo jëriñoo. amiin amiin jërëjëf. voilà jërëjëf. amiin kontaan nañ lool sëñ Modou. jërëjëf waay. bëgg nañ lool jërëjëf. waaw sëñ Modou waaw sëñ Modou de moom daara sëñ Bas moom sëñ Fadilou. mii nii dend ak ñun. foofu la daan jàngee dafa jàngalee. ndeysaan. waaw sama mbokk la nag waaye sama mbokkum daara la. ku baax la tan ndeysaan. waaw tey itam wax dëgg yàlla ni mu ko waxee nii noonu lay dikk di ma ko waxee noonu. ndeysaan dëgg la. tey itam yëmu ca képp koo xam ne am na jaaxle wala ba am problème da lay demal seetu Modou Kébé sa mbokk la nangam la walaay la sim. ndeysaan. waaw moom
tey omat ay nit sax di indi. dëgg la. xam nga loolu nag yombul maanaam nit nga. nekk sëriñ daara ba pare man koy nangul li ko yàlla jox. waaw mu nga nangu ko loolu. maanaam yàlla rek moo lay dimbali. dëgg la nga door koo man te moom yooyu wax dëgg yàlla. yàlla dimbali ko moo ko mbokk ma suñu blaat. wax dëgg yàlla moom tubaarkàlla daal. ñu ngi koy ñaan suñu borom defal leen tawfiix ñoom ñëpp rek. amiin amiin mboolem gaa yi nga xam ne ñoo fi daan ci woote bi yëpp rek. di sant di leen gërëm. waaw sëñ Modou mu mel ni yow invité la ci rajo. nekk na loo xam ne lu am solo la. ndax njëriñal ñoo xam ne ñëpp la bëgg a dégg ñëpp bëgg a xam fan nga ne ñu seet si la. kon wax dëgg yàlla am boo ñu jàppandalee loolu ba ñëw teew fii ci rajo Baol Média te bii def naa ne mooy sa ñaareel bi boo xam ne bii ñëw nga fi. beneen bi sama plateau nga ñëw ñu waxtaan beneen bi nga wàccaat ñu defal la publicité def naa ne ñëpp a ngi koy dégg. muy ñoo xam ne ñu bëreeg may woo di ma ko laaj na ma sëñ boobu ñuy dégg day wax dëgg yàlla am xam-xam lay waxee. kon rajo dafa am solo ci nit bu ko defee ngeen ñaanal suñu rajo bi ba suñu borom àggale ko ci rajo yi gën a kawe. ñaanal DG sëñ Modou Dia mu sëñ Modou Diop Thiat ak Fallou moom ak Sista Fama moom nga xam ne ñoo ne ci cabine bi ñu ñaanal leen bu baax a baax sëñ Modou mu mel ni dégg nga sa mbokk moomu li mu wax te sëriñ daara la comme yow waaye wax dëgg yàlla am xam naa loolu sax dama ciy bàyyi sëñ Abdou Karim bu ko defee moom mu mën cee dolli. waaw sëñ Issa ñoo lay siyaar baax di siyaar sëñ Modou Kébé moomu di ko jox wàcc waaye man mboolem koy teewlu rajo bi rek comme noonu mu ko waxee rek noonu la demee xam nga mooy la ma waxoon rek la ma seede woon ci moom ndax heure boo demee ci kër ga rek da nga fay fekk ay sëriñi daaraak ay kilifa yi mbàkke yoo xam ne nii dañ fay ñëw di fa jàng si xam-xam ak ay sëriñi daara yoo xam ne dañ fay jàng si xam-xam àllarba alxames ajjuma boo ñëwee ñoo fa fekk rek dañuy jàng si xam-xam di gëstu ci wàllu xam-xamu asraar kon ñooñu yaakaar naa li sëñ Modou mi wax rek doy na ci seede te it moo dem ñi nga xam ne nii ay sëriñ ñaankat lan di dox ci wàllu asraar dañuy jëflante moom ndax xam nañ ko xamante ne bari dañuy taal seen oto ñëw ba ca kër ga di ko seet si ngir maanaam jëflante gu rafet gi mu jëflante ak ñoom ndeysaan kon yaakaar naa li wolof di wax ne maanaam lu ci nekk rek maanaam day am seede kon ñun maanaam am nañ ci seede da ñun ñi li ñuy tuut fi ne nii bu jëflanteeg nit lu mu tuut fi ne nii maanaam danañ xam ne ñun li ñuy def teg nañ ko ci xam-xam kon moo lay xamal ne kon li naan li saañ bi xeeñ moom la moo nekk ci bideel loolu moo ci am ndeysaan daa mel ni suñu Abdou Karim li may wax si Tafa ma ne mbuusam mag mu sol yàq mag la de xam naa moom it mu ngi ci ginnaaw Modou waaye mi ngi làqatu ndax daa mel ni fi ne sëñ mi ngi say tànk nag parce que gis naa bagage yi muy xaatim doy na waar yu mag lay bind waaw kon jërëjëf ndeysaan loolu am na solo ndax lii lépp bokk na ci li nga xam ne mooy nangul la li nga doon ndax nit bu dee sa rakk la yàlla dogal nga jàngal ko ba mu xam li mu war a xam lépp nga fegg waat ak moom mu mën di wax ci yow seere si ak sëriñ daara bi nga xam ne mi ngi génn léegi wax ko ci yow te bëri na am na ñoo xam ne tey ña nga toog fañ toog bu ñu mënoon a jot ci téléphone bi danañ ko wax waaye leer na ma ne ñu ngi bëgg a dugg mais c'est-à-dire ak jafe-jafe wala bangi kii la waaye leer na ma ne man ñi bëgg a dugg ci émission bi xajuñ ci émission bi loolu moom sëñ Modou xam nañu ko bu baax xanaa rek di la gën a ñaanal suñu borom yokk saw fan ak sa wér yokk xam-xam bi bu ko defeet lii nga xam ne jaam yaa ngi la koy yaakaaral sëñ Modou sa ñaan dafa xaw a tàng wala da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñaan gi tàngul loolu waaw ça dépend nag xam nga loolu mi ngi tënku rek ci nit ki lim soxla waaye nun moom doonunu koo xam ne maanaam ñun dëgg la dañuy ñaan de waaye nag dañuy dimbalee waaw dañuy ñaan waaye dañuy dimbalee ñun noonu la ñu yàlla kii maanaam kenn ku ci nekk daal bu fekkente ne ñëw nga fa nga toll am nañ lu nekk ci kër ga loo xam ne mën na laa dimbale ca fa nga toll waaw waaye xam nga di itam nag da ngay gis koo xam ne fii la toll waaw donc di yóotu ji loo xam ne jiitu fa waaw dafa kawe dëgg la waaw boo ko defee nag waaye daal sëriñu ñaankat moom wax dëgg yàlla képp koo xam ne maanaam ñëw nga fi nga toll soo ko waxee mën na laa fekk fi nga toll dimbale la ba keroog ngay mën a jëm ci kaw waaw xam nga loo gis rek maanaam traitement la loo gis rek waxtaan la traitement la ñun amuñu problème boobu waaye nag day fekk booba dañoo wax ne nit ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ku ko wétti la yaakaar naa tëjal buntu bi di leen boole waaw mbirum ñaan tamit noonu la nit ki moom boo ñëwee ci moom maanaam moo seet la wala mu wax la yow da nga koy wax ne ko man de lii mooy sama yéene waaye lii de bëgg naa ko def ku ma dimbali ci lii day moom danaa def lii su ko defee boo waxee lu tegu
daay la ci mën a dimbale waaye nag boo dikkee bëgg yuutu yu mag ya te yu mag ya moom xaw a diis te jëti woo fa waaw te jëti woo fa yu mag yooyu mooy faral di mag waaw yi ma gis ngeen ni Xaadim daa mel ni mag ñi yooyu de moom nii xuta laal yooyu de saa waa ji laaj naa ko ci waaye la mu ci tudd ala mu ko xam nga yooyu day kawe waaw yooyu moo koy war a def maanaam la koy def nag mooy maanaam liggéey ba mooy métti mooy métti maanaam lu mooy problème bi ndax daanaka day xaw a jël tuuti maanaam temps ba noppi tey day jël am na ci yoo liggéey yoo xam ne sax daanaka day jël daanaka une semaine am yoo xam ne day weer am parce que bari gi muy bari te yow xam nga doo mën a concentré ci loolu nekk ci day nekk ci lii nekk ci lay nekk ci lay ñee dañ leen nekk ci lay ñi nga yow nga nekk ci lii loolu la mooy waral affaire bi ay léeg-léeg mooy xaw a doy waar waaye am na yoo xam ne boo ñëwee moom mën naa bañ a métti waaw ba lépp rek ci kaw waxtaan la xam naa sëñ Modou it mel na la tey comme tey ku nekk Dakar wala feneen comme ni mu lay dégg ni soxla la ndax yow jàppane nga pour déplacer wu pour dem gisee waxtaan ak moom ndax loolu dina yomb ci yow waaw xam nga nun nag dañuy def déplacement ay léeg-léeg parce que ay léeg-léeg ñu nekk Dakar waaw tey bëgg nañ ci kàttanu yàlla li ñuy yéene lépp bu sottee bu soobee yàlla fépp danañ fa mën di dem ak a ñëw parce que yaatal liggéey bi moom wàññiwul dara dëgg la waaw parce que nga nekk fii ci dëkk bi baax na lool ñu xam la fi baax na lool waaye tamit ay déplacement baax na ndax ñun moom fii ba Europe fii ba réew mu mën doon fii ba Kaolack fii ba Mbuur amul benn dëkk boo xam ne suñuy bagage du fa waaw barke démb daa mel ni gis naa fa ñoo xam ne Kaarang lañ jóge lu mel ni côté Gambie ñëw def ci ñaan waaw mu ngoog yooyu yëpp day dem kon mu mel ne ñoom sa tur àgg na foofu moom itam mu ngoog ñun moom amuñu problème boobu ñun moom biir réew mi bitim réew fu ne la suñu biir di dem moom ça dépend moom nañ déggoo ñu liggéeyal la rek foo mën a nekk ci biir réew mi bitim réew bu soobee yàlla da nga jot sa mbir te daañu la expliqué yi nam demee nga def ko nam ko nañ la ko waxee boo koy def rek di gis résultat mu mel ni tey koo xam ne kii comme ni ma gisee nga di ko yónnee Kaarang nga xam ne da ngay dem joxe ko mu dem ci oto yi ñu jëli ko mu mel ni comme bu dee Europe li it maanaam bu la waxee sa kii ba pare noonu nga ko fay noonu nga koy yóbbee mu dugal ko ci CP après mu jot ci bu ci jotee léegi mu woo la après nga expliqué ko wala mu WhatsApp la nga expliqué ko affaire bi ni muy demee népp moom it mu jaar ci loolu daal di gis résultat waaw sëñ Modou du ñu bëri koo xam ne nekk na Europe tey yàgg fa lool bëgg këyit nga xam ne fu ne dugg na fa pour bëgg am këyit rek pour ñibbi Sénégal kooku nan ngay mën a def ba jàppale ko moom mu am këyitam pour mën a ñibbi si waaw kooku moom tam la ma waxoon léegi mooy dañ koy seet buñ ko seetee ba xam maanaam gàllankoor yi lan la ñu ne ko gàllankoor yi lii la sarax bi lii la su loolu eggee ba noppi nag ñu liggéeyal ko loo xam ne bu soobee yàlla bu ko laalee lépp lu mu lijjanti ko ci kàttanu yàlla dana lijjanti ko loolu ñu ngi koy liggéey ci alxuraan ak sungu ak talsam góore waay talsam nag boo ko déggee mooy maanaam mooy turu yàlla woo xam ne dañoo génnee arafiya génnee sekkara ba noppi léegi daal di ciy liggéey talsam loolu ñuy la saar ñoo koy xam waaw yooyu dañ ko ciy liggéey waaw mu ko bu ko defee yooyu lañ lay liggéeyal jox la ko wan la nañ koy defee maanaam wax la nañ koy defee boo ko defee bu soobee yàlla la nga doon kii tey fii may wax ak yow def nañ ci ay résultats yu bari ci ñoo xam ne yàggoon nañ fa lool bëgg ñëw mënuñoo fexe ba ñëw yàlla dimbali na leen ci kàttanu yàlla am nañ ay këyit ba fi mu nii ñëw nañ ba ñëw nañ ba seet sama incha allah comme sëñ Modou it koo xam ne dafa nekk réew ma def na fa ay temps bu bëri daanaka xëy na war a mën a jaxasoog tubaab yi pour mën a ñu embauché ko mu mën a liggéey mën na yor kayit sax da yor kayit mais pour liggéey bi day xaw a jafe ci moom nga xam ne dafay mel ni dafa tëju wala mu mel ne daal liggéey pour ñu embauché ko day xaw a jafe kooku mu mel ni kon bu jokkoo ak yow nan ngay mën a def ba jàppale ko ba foofu mu nekk ñu mën ko embauché wala tubaab yi bëgg ko nga xam ne tubaab bi dañ koy gis rek bëgg ko rek mën koy dimbale waaw loolu dafa am parce que ñun loolu dañ ciy liggéey ci garab maanaam garab am na benn garab boo xam ne nii maanaam garab gu xonq la garab googu dañ koy sunguf bi dañ ciy liggéey loolu maanaam ki nga xam ne yàlla dafa dogal muy liggéey ak ay tubaab nit ñu weex ba noppi te yàlla dogal maanaam amul relation bi dëgërut dañ ko ciy liggéey boole ko na alxuraan xam nga fa booyitale si kafara maanaam fukki araf ak benn la mooy araf bu ci nekk dafa am rawaan bu ca nekk waaw muy boo doon commencé di ko wax da nga naan fa booyitale si kafara faa gi mooy fay ko yoosin baa gi bay ko yoosin xaa gi xëy ko yoosin kaaf gi fa bëyi taa tomb gi tey ko yoosin nan nga ko toppee ba mu jeex léegi rawaan yooyu soo xamee nañ koy bindee ak la ngay liggéey ak garab gi muy àndal soo ko joxee koo xam ne day liggéey ak tubaab ala kulli ana dañ ko jublu waaye nag day fekk boobu nga am seen kawar yi maanaam kawaru tubaab ñun dañ ko am nga xam ne ku ñu ko yónnee dañ la ko yónnee noonu rek yow la ngay def yow mooy da ngay jël rek yow sangoo garab geek liggéey ba yëpp dañ lay jox rek yow ne la sangoo ko defee ko nii
te mboolem ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu jëflante ci ñun nun fii may wax ak yow nii ña ngay sant yàlla bu baax ci am relation ak tubaab ak dolli ko ci wàllu googu yàlla dimbali leen ci bu baax sax fii may wax toog di wax ak yow sëñ Modou lu moom lu mel noonu nit ñi dañ koy soxla ndax jamono ji fi mu ne tar na metti na lool te bëri na ñoo xam ne tey dem nañ ba tey bu ñu mënoon a wàññeeku ñibbisi dañ koy def ngir tool ya ñaare am na koo xam ne amagut kii ci tool yi lay mën nekk te tool yi dégg naa benn soxna si wax na ma ko démb mu ne ma sëñ Issa fii ku fi ñëwul rek mënoo koo xam mu ne ma jamono ji fi ne dëkk bi dëgg na dëggaraay koo xam ne daanaka ci jàpp dara ci tool yi ngay nekk nga xam ne boo xëy sa loxo yi daanaka sedd bi da koy yàq te boo demut boo ñëwee doo mën a am loo xam ne li am nga ko kon ngay wax yow lan ngay wax ñi nga xam ne ay xelal ñoo xam ne ñu ngi fii tey bëgg a dem te mënoo ko ñoo dem te bëgg a jaar ci yoonu gaal gi loolu lañ ko bàyyi ñu jéem a xool nga am loo leen jëfandikoo dafa leen ko ba nga xam ne yàlla da leen mën a ubbi pour ñu mën a duggul réew mi waaw man nag su ma doon sama xalaat bopp loolu moo gën ndax xam nga aw ndox moom du yoon ndox moom la ca baaxoon mooy dugg ci bato dem wala kii waaye xam nga gaal moom wóorut waaw nit ñi nag moom bu ñu xasee am seen bëgg-bëgg ñaari surtout xale yi pour nga alerter leen ci loolu ñu ba ko moom daa mel ne du nekkul lu yomb waaye daal li gën mooy nit ki nga jéem a seet beneen buntu jéem a ñaan lu jéem a taxaw ci sa bopp jéem mu jaral nag lu ne boo ko defee rek ci kàttanu yàlla am na yoo xam ne cangat yoo xam ne yàlla mi ma tiim seede na ne saa yoo commencé di ko sangoo yàlla mën na la dimbale wan la ay buntu yu leer nañ ñi te mën nga koo topp boo ko toppee mën naa dem ba jural la ëllëg leneen sax loo xam ne mën naa am sax bu nga toog bu yàgg maanaam tukki ba nga bëggoon sax maanaam nga jëm koo changé ci éversir ci leneen waaw loolu lépp mi ngi am parce que li am solo rek mooy yaram moom ala kulli ala ne tijji ko rek nit ki moom surtout xale lam war a xante woo mooy mucc ak mos waaw mucc ak mos mucc moom bu amagul rek mos du mën a am waaye mucc bu amee da nga mos moo tax mucc ak mos ci la mbir mi nekk ndeysaan xale yi buñ doon concentré wu ci lool rek yàlla mën na leen di dimbali ci côté yooyu waaw mu mel ni sëñ Modou tey ki nga xam ne tey mi ngi ci dëkk bi yor day yor xaalis mais pour xaalis bi su ci jéemee na lii laay def rek day mujj dem ba jeex tàkk la mu bëgg yëpp du ko ci def mu mel ne daal loxo nit ñi dañ koy wax loxo bu bënn la wala soit cat la wala loolu yu mel noonu nga xam ne daal ku bëgg loo nun programme la bu subaa daal ma def da ngay mujj génn ci loolu waaw loolu lañ naan loxo bu bënn xam nga loxo bu bënn maanaam wolof moo koy wax mooy koo xam ne mënut a téye dara loolu moom la ñuy wax naan loxo bu bënn waaye loolu nag ñaari yii dana ko def mooy rab dana ko def cat dana ko def waaye tamit li ngay am doyut dana ko def waaw parce que itam bu fekkente ne yow loo am mu dem ci li mu war a dem nun moom doo téye dara kon nag maam li nga am doyut dana war a ñu ne loxo bu bën te fekk du loolu la nga am moo doyut waaw voilà loolu day am ndeysaan waaye rab tamit da koy def waaye cat da koy def ñett yi yëpp loolu da ci am léegi nag su fekkente ne rab la wala muy cat wala muy liggéey boo xam ne parce que am na ñoo xam ne bu lay liggéey dañuy liggéey sa wërsëg mu tasaaroo loolu am na ñu bon xalaat ñoo xam ne maanaam bu ñu la bëggee yàqal noonu la ñuy def dañuy liggéey sa alal mu tasaaroo wala mu yàqu loolu am na bu baax léegi nag loolu su fekkee loolu la kooku ñun dañ koy liggéeyal ci loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci yaa saabitu ak leneen ci alxuraan ak garab gis nga loolu bu dikkee bu ñu ko composé ba noppi xam nga kañ nga koy sangoo àllarba ba àllarba loo amati day toog du tasaaroo insha allahu rabbi am na garab gu ñuy wax xexu boo demee Saalum ñu bëri xam nañ ko xexu waaw xexu garab la moo daa mel ni xam nga gis nga garab googu garab googu boo jëlee sunguf bi maanaam nga am loo bind ci alxuraan benn baat la nga bind ko nangami fois gis nga boo ko booleeg sunguf boobu nga di ko raxasoo di séndal sa loxo ci taal ala kulli ëllin bu soobee yàlla ci kat nu yàlla loo yorate day toog farata rek moo ciy génn waaye loo yorate ci xaalis day toog waaw yooyu moom dañ ciy def ay résultats yu leer nañ ñi ku wedd rek maam mu ñëw seet ba xam waaw sëñ Modou mu mel ni góor goo xam ne tey dafa yor soxna te amul doom wala soxna soo xam ne si dafa ëmb te mënut a am doom te mu leer ne loolu gàllankoor la ci moom goo xam ne da koo téye wala dafa ko nekk wax boo ko seetee da ngay xam kii dafa mënut a am dafa war a jur wala kii moom it moo nekk koo xam ne mënut a am doom maanaam yooyu da nga koy xool ba xam ko bu ko defee door koo ñaanal ci bu dee ko jigéen gi wala ko góor ki wala da ngay boole ko jigéen gi ak ko góor ki ñaanal ko waaw xam nga am na ci loo xam ne nag maanaam wàllu am doom dafa doy waar maanaam moo tax lu mu ci mën a doon da nga koy seet ba noppi waaw laaj leen tamit ndax dem na docteur wala demuñu docteur loolu lépp day dimbali sëriñ bi da koy dimbali waa ci ñaan waaw da ko ciy dimbali waaw su ko defee su fekkee nee na dem naa waaye dañ maa wax ne ma mën nga koo am waaye lu tee awuma ko daal laa xamul dëgg la ndax bu dee ca góor ga xañ na mën naa am maanaam am ndoxam ci boppam ab teenam moo deey wala ndox ma wala jaan yam war a am amu ko loolu day am
su ko defee kon doom du mën a ne yooyu yëpp day am kon nga xam ne kon loolu maanaam pajum maanaam traditionnel la nga dem nga faj ko ay am na éléments yoo xam ne boo ko jëfandikoo rek loola mën naa saafara beneen ba ca topp nag su fekkente ne loolu moom rab la wala muy loo xam ne liggéey la wala muy loo xam ne mbirum baatin la kooku moom dama lay bind la may bind dégg nga ne la wutal aw sikket ab sikket nga may indil su ma ko indee dañ koy lewetal tànki gannaaw ya ak la ma lay jox moom ngay boole nga toggee ko saafara sama la jox yow góor ga ak jigéen ji yéen a koy bokk lekk yéen képp ba mu jeex muy tànki gannaaw yi waaw doom daal danay taxaw fi saasa def naa ci ay résultats yu jeex li ma la wax waaw yàlla mi ma tiim seet na ko waaw boo koy def rek maanaam di gis résultat am tout tànk ci kàttanu yàlla am na solo waaw lu wér laa la wax répété ko ma dégg nga ne waaw ma ne ki nga xam ne dafa bëgg doom laa wax te rab gàllankoor ko saytaane jinne liggéey yooyu yëpp gàllankoor ko ma ne lii nga xam ne dañ ko koy defal maam dañ koy wax mooy mu indi aw sikkit ab sikkit bu dikkee ñu lewetal ko la ñuy bind dañ koy bind boole ko tànke gannaaw ya def ko ndawal ñoom ñaar ñu séq sëy ba ñoom ñaar ñoo koy jëfandikoo dama ne loola su amee laa wax doom day ñëw bii kay moom mala ko moom maanaam lu wér laa la wax xam naa sëñ Modou de bu doom ñëw itam tànki ginnaaw yeeg moom bu ñu ko déggee njaay nii da leen ko def nga ñaari tànki ginnaaw moom ñu toog ko ba mu ñor soxna saak kii sa tiim ko moom taarkàlla moom bu doom amut itam day dana daal di neex moom dem naa ci résultat yu jeex nag ndeysaan jërëjëf sëriñ Modou Kébé ci xam-xam bi macha allah wax dëgg yàlla am rafet na lool leer na naññi waa sëñ Modou ki nga xamee ne kii daa dem ba nga xam ne su amee ñaari weer wala ñetti weer rek mu daal di am ngànt loolu ban secret lañ koy dindee waaw xam nga loolu rab da koy def waaye liggéey tamit day tuur ab liggéey day tuurub ëmb rab da koy def liggéey day tuurub ëmb jinne yi tam da koy def waaw ndoxum siti mu bari ci nit moom tamit day sabab loolu waaw moom yu koy sabab bari na ay fee yu bari la waaye su fekkente ne rab la wala muy liggéey wala jinne sëñ bi am na lu ñu bind ci xunóot mel ni mii xunóot waaw mi ne jàng ci julli yi waaw lu garaaw a nga nun te doy waar waaw moom xunóot moomu ndeysaan loolu lañ ciy liggéey maanaam liñ ciy liggéey suñ ko liggéeyee bu soobee yàlla ëmb boobu dootu tuuru wala ñu dem ci asmaawu la moo ko fan jëliñ ñu bëri xam nañ ko mooy lax tax tiilin ak max tax tiilin xax tax tiilin juróom-ñaari tur la dégg nga tur yu doy waar a nga noonu te mën a joxe wërsëg sëñ Modou waaw cangat boobu te muy ànd ak waaqe dañ koy suul juróom-ñaari fan yi kooku nag maam cangat bu doy waar a nga noonu baax na ci waaye li ma la mën a xamal daal mooy gis nga loolu képp koo ko defal loola muy ëmb boobu bu soobee yàlla dootu tóorati mën naa cee sax joxe lu simple sax loo xam ne ku may dégg bu la neexee nga def ko ku toll ci bëri newut fett ak jiit mu takk bëgg a tekkiwu du doom ji day dem ba mu yàgg ba mu mat a génn mu génn fett ak jiit xoolal loolu sëñ bi yombut de fett ak jiit yombul de sëñ Modou wax dëgg yàlla am leer na nañ macha allah ci xam-xam bi wax dëgg yàlla am lii la nga xam ne bii ñi nga xam ne ñu ngi toog te li may faral di wax rajo fréquence bi li muy daw dafa bëri ba tax na lu mel ni jotaay bi tey ñu bëree ngi toog di déglu sëñ Modou Kébé ak borom xam-xam yoo xam ne yi tey ñi ngi la sori lool te jege la te ñu ngi lay déglu bu baax sa xam-xam te xam ne ku ci dégg te xam ne ci xam-xam ngay wax ndax sa mbir lépp ci xam-xam la tege xam-xam nag bu ci tegee da nga jaar ci aw yoon te di ko jëfee te ànd ak koo xam ne ci lii la bëgg a ànd ak yow lépp li mu bëgg dina ko mën a am waaye daal na ngeen daw seeti sëriñ Modou Kébé ñaari Baye Fall sëriñ jàmbaar la lool ci wàllu ñaan nekk borom xam-xam bu rafet nekk koo xam ne kiit ku jàppandale ci ko mën a acquérir nit la wax dëgg yàlla am loolu nekk la loo xam ne mi ngi dëkkee ñaari Baye Fall gii jege rek boo demee ba kër Baye laat xal wi jëm domine ba soo doxee tuuti rek am na table suñu fàllu booy njëkk a jot nga jàdd sa ndeyjoor première mbedd deuxième nga jàdd sa càmmooy mel ne lu jëm Saalum soo dawee tuuti rek boo ne kër sëñ Modou Kébé rek ñu la ma nga ne nga àgg fa bu ko defee suñu borom faj say aajo ndax kat sëñ Modou Kébé kat borom yi mbir la te it wax dëgg yàlla am bari na ñoo xam ne ñii tey ña nga toog fen toog ruq bay nekk tey sëñ Modou leen fa jàppale kon nag moom it daa jot tey mu war a mën a génn nag am ñeneen ñoo xam ne ñi jàppale na leen muy képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci wàllu ñaan nga bëgg a dolli sa xam-xam bu la neexee mën nga jokkoo ak sëñ Modou Kébé ci 77 524 41 77 524 41 77 wala 538 26 80 ci Tigo bi waaw ci Tigo bi 538 26 80 yëpp nag am na WhatsApp am na
appel normal. am na appel normal. waaw kon loolu leer na nañ ko bu la neexee boo mënutoo woowee boo ñëwee ba foo ma la wax rek. tabla sëñ Fallu boo jaadee sa ndeyjoor rek. soo doxee tuuti rek foo nekkat sëñ Modou Kébé. boo laajtee dañ la mën a yóbbu ci biir nga gisante ak moom te xam ne daal boo fa duggee sa aajo mën naa faju waaw sëñ Modou kon mu mel ni parce que fett ak jiit day man xanaa moom bu dee lay doon de. da ngay fekk mu dee waaw mën na nekk. man de fi jiit dama ko ñemewul. waaw lu mën a nekk la de. waaw sëñ Modou ñu ngi profité di ñaanal suñu yaay jooju ci kër ga rek wax dëgg yàlla am sa waajur boobu it ñu ngi koy ñaanal ak sa soxna yi fa nekk ak sa rakk yi fa ne ci biir kër ga yëpp ñu ngi leen di ñaanal ak sa grand boobu wax dëgg yàlla moom itam sëñ Abdoulaye nekk ku oyofal boppam nekk nit ku baax Abdoulaye Kébé moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax sëñ Xaadim ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi dugg woon ci émission bi di woote te xam ne lii rek la sëñ Modou nag jotaay bi dana ñëwaat incha allahu rabbi ndax li mu bëgg mooy jàppale jaam yàlla yi sëñ Modou nag jamono yi ci kanam tuuti rek danañ jéem a def ay déplacement yoo xam ne incha allahu rabbi bu ñu demee ba def déplacement yooyu fa ñuy nekkee danañ fa wax heure bañ fay ne ak heure ba nga xam ne bii ci la ñuy mën a déplacer ndax ñoo ñu bëri ñu ngi ma koy wax na ma bëgg nañoo gisanteeg sëñ Modou kon xam naa bu ñu demee ba jublu ci rek ba toggaloon ñu togg ba pare rek danañ ñëwaat fii nag mën a joxe ordre yi fi ñu war a mën a jaar incha allahu rabbi ba képp koo xam ne ñëw na Touba fekku la fa su ñëwee bërëb sàngam na la fekk boo jógee bu ñëwee bërëb sàngam na la fekk am suur yoo xam ne incha allahu rabbi ci Touba nga koy nekk mën a jàppale ñi nga xam ne jaami yàlla yi la yi nga xam ne ñu ngi Touba kon mu mel ni sëñ Modou daal tey koo xam ne kii dem nga ba nga xam ne bii da ngay dugg ci oto te oto ak accident yi ni muy bëri ndax am nga gàllaaj goo xam ne kii soo ko takkee da nga mën a mucc ci oto waaw loolu bari na maanaam jëmbi oto kese rek boo ci bindee bismillahi karatay ni oto boobu du def so waaw bismillahi karatay ni waaw ñu mel ni man da nga koy bind bu ko defee ñu mën koy wecc beneen bi ci topp waaw beneen bi ci topp mooy loolu dañ ciy def ay ndomb yu garaaw waaw yow garaaw nag laa la wax yoo xam ne képp ku ko wékk ci oto yàlla dana la musal képp ku ko takk itam yow si jëm bopp yàlla dana la musal waaw ci côté yooyu rek mboolem luy xeetu weñ wala lu ko jege incha allahu yàlla dana la musal ca loola doo ci gis dara waaw am na gàllaajug oto am na gàllaajug nit boo xam ne bu ci nekk moom tamit kaaraanga la am na itam loo xam ne itam nag buñ la ko joxee nga sangu ci ñu jox la ko nga gaw ku jëlati lu bon de dina ko jëmee la muy def xamu ko loolu itam mi ngi am nag waaw loolu itam dañ koy def maanaam kër koo xam ne da ngaa bëgg sa kër ñagu goo xam ne da nga bëgg mu ñagu waaw moom tamit am na ci ñeenti xibla yi wàllu saytaan neeg dem ak jinneeg lu ko róonu ci suuf lay xalam ko yooyu ñu ngi koy liggéey ci doomi pos ak ayatul kursi yu ak yeneen yi nga xam ne bagage yi moom la àndal kooku nañ ko bàyyi noonu nga xam ne yooyu daal kër goo xam ne itam waaw su fekkoon ne daal koo xam ne kii daal dangaa ñëwoon pour ut loolu su ñëwee loolu moo koy liggéeyal mën naa ñàkk yàgg wala yow ñaari lu ci ëpp da ngay joxe rendez-vous wala da ngay ñëw liggéey maanaam bu ñu waxee ba d'accord ba déggoo waaw damay liggéey jox la ne la bis sàngam ñëwal bis bi ma lay jox moom boo dikkee day fekk lépp disponible waaw sëñ Modou mu mel ne wàllu pàkk wala koy jaay mel ne wala koy am loo xam da nga koy jaay mu dëx jar xeet yu mel noonu am nga ci ay tegtal yoo xam ne soo koy def rek mu daal di bu baax xam nga boo xoolee am na benn tur yàlla bu ñuy wax faqut jama xamata faqut jama xamata moom la ñuy bind ci tànk yi bu nawet bi tàbbee nga xam ne boo ko defee jaan du la mat kooku waaw araf woo gis nag maanaam ab aaya moo ca commencé ba nëpp daanoo xaddiru kon li may wax ñi xam nañ li may wax gis nga kooku dañ ciy liggéey yow mi nga xam ne da nga yor parking di jaayi oto sëñ bi kookoo ci gaaw waaw oto yi day dem yow mi yor jaay oto daal waaw boo ko fa defee day dem yow mi nga xam ne pàkk bi dafay nekk ngay di ko jaay mu të boo ko fa soolee pàkk ba day dem loolu day na war yow mi nga xamante ni bii dee la comme yow yaay jigéen ji di jaayu te gisoo kenn dégg nga boo ko sangoo dem waaw ki amul borom kër bu ko sangoo wéy waaw borom kër doon nañ ci dugg mooy soxna voilà nga xam ne ki nga xam ne góor la itam insha allahu rabbi moom tam di jaay bëgg maanaam li muy jaay mu dem yoonam ala kulli ali moom te moom it bu ko jëfandikoo la may jaay day dem insha allah loolu am nañ ci lu wér sëñ bi bayram jaay ak loo xam ne lépp lu nit di jaay pour mu dem am nañ ci lu wér loo xam ne alquran la turu yàlla la sunguf la xaatim la ala kulli alin waaw loolu day sëñ Modou am na solo lool masha Allah ci ndax nit ñi kat soxla nañ njaay moo xam ne day jar
ndax bëri na ñoo xam ne dañuy jaay ba ngoon jot duñu gis dara kon wax dëgg yàlla bu ñu gisee koo xam ne que mën nañ laa defal li nga xam ne boo demee ca marché ba da nga yore daal di jeex nga daw ñibbi sa kër dafa am solo te jigéen ñi nag soxla nañ loolu ndax jigéen ñi nag jàmbaar lañ lool ci kër yi kon nag képp koo xam ne rek bëgg nga lu mel ni lii nga xam ne wax sëñ Modou jàllale na ko ci rajo bi rek muy ko bëgg njaay mu jar wala ko yor oto bi jaay wala pàkk bi jaay wala nga am lépp loo xam ne da nga koy jaay daal te bëgg daal njaay ma gën a gaaw pour génn say loxo dawal nga seeti sëriñ Modou Kébé ci ñaari Baye Fall table sëñ Fallu boo na 10 rek jàdd sa ndeyjoor première mbedd deuxième nga jubal ko boo doxee tuuti rek foo ne kër sëñ Modou Kébé ñoo la ma nga ne sëñ Modou Kébé nekk borom xam-xam bu leer nekk koo xam ne kii ku yaru ko jàng maîtriser ko ba xam bu baax la muy def bokkut ak gars yi nga xam ne sa bopp day métti ñuy faj sa tànk sëñ Modou da ngay ñëw comme ni médecin di ñëw di seetee ki nga xam ne dafa feebar boo ñëwee ci moom noonu la lay seetee xool la dafa la say listixaar xool la ba xam ne yow ko lii mooy sa problème mu xool ñaan yi nga xam ne moom na la war a jox bu dee fekkee automatiquement dala koy jox léegi dala koy wax bu fekkee ne xool na loo xam ne da ko war a liggéey ci ab diir mu jox la rendez-vous nag na la boo demal ba waxtu sàngam nga ñëw su ko defee waxtu sàngam boo ñëwee day daal di yëkkati sax ñaan rek jox la daal di lay waxal na nga koy jëfandikoo nga jëfandikoo ko sëñ Modou moom daa mel ne daal sangat nit pour maanaam mu ubbeeku daal moom wala raxas nit daal pour mu ubbeeku yooyu moom gaaw nga ci moom waaw mbir mu ci nekk moom nit bu ñëwee ci yow li ma waxoon rek da nga njëkk a seet nga dindi gàllankoor mu door koo jox ak lu baax lu mën di doon même fi ne nit bu ñëwee ne la bayra laa soxla wala bayram njaay laa soxla nga tëb rek jox ko bayram njaay boo demee du dox nit ki li nekk ci moom dafa war a dañ d'abord bu noppi man nag ni may jëflanteeg nit ñi mooy li ma leen njëkk a jox ak raxas lay doon dama la koy wax ñetti fan du ko passé wala juróom-ñaari fan loolu su jeexee leneen la ca topp booy bu nga xam ne maanaam ubbikaay la bu ñëwee rek da ngay gis ne lii lu am solo la ñun noonu la ñuy liggéey waaye doo ñëw rek raxasun di la jox déedéet parce que dañuy bëgg li ñuy def maanaam nga di ci gis sa bopp bu baax muy tege ci aw yoon moo tax boo ñëwee rek dañ lay teg ci code waaw xam naa sëñ Abdoul Karim daa mel ni moom itam fi mu ne war na cee doole ndax xam nga temps baa ngi daw te li ci des bëreetut su ko defee sëñ Modou sëñ Abdou Karim Kébé mi nga xam ne wax dëgg yàlla am rakk la ci sëñ Modou Kébé nekk moom it ku yaru koo xam ne kii macha allah boo ñëwee ci kër ga sax yenn saa yi day xaw a làqatu man yenn saa yi damay sànni sama bët rek door koo séen waaye ndeke daal boo ko fekkee fa mu toog daal man damay xaw a ragal a nuyoo sax damay taxaw yëglu ba sonn mu door na ma bisimilah kon sëñ Abdou Karim noo mën a gisee jotaay bi waaw xanaa sant yàlla bu baax a baax ci jotaay bi ay rafetlu kàddu yi bu baax a baax ndax damay faral di wax ne ñun moom ci xam-xam bu wér lan teg lan toog tey ci lan teg suñu tànk waaye nag xam-xam bi li ko lal mooy maanaam ak ragal yàlla akum jub ak lekk lu lew ndax damay wax ne sëriñ moom daa war di sangu di solu di suuru di sikar di saraxe yent yooyu mooy fondement bi sëriñ gannaaw ba ragal yàlla nga jiitoo ak maanaam bàyyi xel sa digganteeg suñ borom ci ñi ngay jëflanteel waaw comme sëñ Abdou Karim bala ngaa jàll kon sëriñ daal kuy ñaanu daal foog boo xëy yu da nga raayoo dara suuru maanaam laal say parfum yu baax pour mën a door a toog ñaan nag maanaam loolu boo déggee ma wax ko mooy turu yàlla bi nga yor waaw moom ngay mooy laaj ak sell kay xam nga yeneen xam-xam yi maanaam fi nu wuteeg maanaam asraar moom day laaj nit ki set digganteem ak boroomam kay ndax nit ñi doo nga nit ñi ngay jëflante rek bu nga xamee ne yow ku mën a wax naka sudu noona nga dan lay moytu waxuma laa nag ngay wax naka sudu noona di lekk lu lewut ba nag bëgg di ñaan yàlla mënut a nekk comme que nit ñi dañ lay moytu waxuma laa maanaam lu jëm ci yàlla loolu nag mooy turu yàlla wa day laaj ak set si sa jëm ak sa xol ak di lekk lu lew ndeysaan ak di bàyyi xel sa digganteeg nit ñi moo tax boo ne allahuma yàlla man laa nangu maanaam foofu laa waxee ci côté boobu leeral gi dafa am tur yàlla yi nag day laaj ay am na tur yoo xam ne day laaj ay cuuraay yooyu jëfandikoo wala ay parfum yooyu jëfandikoo yoo xam ne ni maanaam yooyu ci wàllu turu yàlla la jëm waaw turu yàlla dafa war a sell dafa war a am xet gu neex waaw loolu laa foofu laay waxee kay mu ngoog leer na bu ko defee loolu mooy fondement ab sëriñ ab sëriñ ci boppam loolu moo doon war a doon ay fondement ma noppi leneen lu ca tege nag bu ko defee day daal di kon ne parce que jamono ji da ngay dégg ñu ne envoyé naa sama xaalis ab sëriñ mu bloqué ma mënatuma koo jot bëri na ñu ma koy wax heure boo nu wooyee téléphone bi day sonné bu fekku ñu julli wala fekku ñu jàpp da boo woote waate danañ la wuyu ku ñu envoyé sa xaalis danañ defar say mbir ba mu àgg ñu yónnee la ko ba nga jot ci ñu leeralal ni la koy leeralee boo ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla da nga ci gis résultat ndax jëlal sa téléphone woote dana woote waat dana woote waat parce que ñun ñuy jëflante maanaam dañ koo teg ci xam-xam teg ko ci yar ak tegg ak foofu sa kàddu ndeysaan li gën a jafe ñun maanaam ñun danoo yar ci diine maanaam ba noppi jàngal ma
moo tax koñ ban dëkk sax maanaam moom boo ne daara sëñ Modou Kébé yéene laa jëm parce que koñ ba moom ñu ci bari seeni doom fa lañ jàng alxuraan foofa taxaw boo tabale ñaari Baay Faal foofa taxaw boo ne daara sëñ Modou Kébé gone gi gën a ndaw moo naan la fee la lay wax nga dëgg kon kooku nëbbatu laqatu tur yàlla def kenn du nëbbatu boo fa ñëwee fa lañ dëkk fa lañ nekk suñu njaboot fa lañ nekk wallaay daara ji jàng alxuraan jàng majaalis jàng xam-xamu asraar moo fa nekk koo fa gis mu dugg fa moom kilifa gun weg la wala koo xam ne maanaam ku nit du ko gis mukk di ko xeeb ñoom rek nga fay fekk ay sëriñ daara ay kilifay maara yu ndaw yi ay ñoo xam ne dañuy gëstu ci wàllu xam-xam ñun ci loolu la ñuy dox parce que xam-xam damay wax ne li gën a jafe mooy jàng xam-xam ba noppi di ko jàngale yombut maanaam yi laabiré mooy loolu mooy man ko dëgg maanaam man ko dëgg maanaam mooy jàng xam-xam ba noppi di ko jàngale wallaay ndeysaan jàng xam-xam di ko jàngale te ñun ñi ñu xam nañ ne maanaam ci loolu la nekk kon moo tax dama ne maanaam loolu moo doonoon suñuy kàddu di rafetlu bu baax a baax jotaay bi ak mboolem koo xam ne nii mi ngi ñuy teewlu rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaw waaw sëñ Modou dégg nga ndeysaan li nga xam ne moom la sëñ Abdou Karim Kébé leeral dafa am solo ndax it nit booy jëm ci même boo doon dem ci xew da ngay seet yëre ba gën a rafet nga sol ko wala màggal ko nag boo demee ba war a jàkkaarloog suñu borom di ko ñaan di ko tàllal sa loxo am na melokaan wa war a mel ba nga xamee ne bii boo toogee nag alxuraan ji day bëgg ngir maanaam xet gi ngay noyyi ngir jege suñu borom su ko defee malaaka yi dañ lay jege lépp jege la suñu borom mën naa dëkk nag loxo nag mën na la ngay yóotu mën na koo teg sab loxo ndax kat alxuraan ci loxo bu set wecc lay ne du dugg fenn foo xam ne fii fu lëndëm la képp koo gisit muy ñaan te gisu ci boppam jàppal ne la mu war a ne nekku ca dëgg la waaw sëñ Modou Kébé dama koy faral di wax ci lu bëri parce que ñaan nit ki nii laa mel wala naa laa mel fii ñu toog ci rajo bi di wax sax amaana jaroon na ko amaana xëy na ñeneen ñi nga xam ne nag dañoo bëgg sëñ Modou Kébé dimbali leen moo tax ñu sonal ñu ci sëñ Modou Kébé da def plateau pour def en direct ñu ubbi ligne bi ñi nga xam ne jaar nañ ci ñoom xam ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg mën a xam ci kon yoon bu ñuy jaar kon loolu moo tax tey ñu def plateau bi sëñ Modou war ci dimbale jaami yàlla yi kon sëñ Modou na tàllal na loxoom ñëpp képp koo xam ne kii bëgg nga koo jot mën nga jaar ci 77 524 41 77 524 41 77 soo bëggee jaar ci téléphone bi 88 628 19 05 ci rajo Bawol Média xal yu jógee ko Mbàkke jëm ci dëkk bu sell ba sëriñ Modou looy doolu ci loolu waaw sëñ Abdou Karim ñoo ngi koy sant bu baax li mu wax lu wér la maanaam gis nga tur yàlla dafa ànd ak ay cuuraay ànd ak liggéey ànd ak maandu ànd ak ragal yàlla ànd ak maanaam bàyyi xel suñu borom gis nga yooyu moog turu yàlla ñoo ànd keneen ku nekk ci leneen nag loolu la nga nekk xanaa xañ na moo laaj loola waaye jëm bi turu yàlla moom sëriñ bi moom ak alxuraan moom dafa am aw yoon woo xam ne moom ci ngay nekk nit ñi itam nañ xam ne nit ñi maanaam kenn ku ci nekk tey jii maanaam ak biddiw ba mu doon xam nga mbirum biddiw laaluñ ci waaye nit ñi kenn ku ci nekk maanaam biddiw ba nga doon comprendre nga maanaam nit koo gis juddu na ci benn weer juddu na ci benn at juddu na ci benn semaine juddu na ci benn bés comprendre nga léegi nag loola nag moo lay jox biddiw ba nga doon yow biddiw booba nag nit ki nga xam ilmu nujum bu ci sukkandikoo mën na xam sax say jikko xam yow say mbir mooy lan xam say feebar mooy lan xam sa mbir maanaam ci lan la jëm xam fa mu lay orienté wala yu ko niru ci lay jog gi itam ba xam sa biddiw mooy lan bu ko bëggee taal mu taal ko taal ko mooy yokk ko doole rek ba fa mu bëgg egg mooy ko fa ñëpp xam ne il mënu jóom tamit maanaam nit ki ñaan da cee war a gëstu lu mu bon mu xam heure yu leer yi ak yu lëndëm yi su ma ne heure yu leer yi ak yu lëndëm yi nag bokkut ak comme table yi la gars yi yor nga xam ne dañ naan la table bi fii leer na fii waxuma loolu moom day xaw a ndax il faut nga xam 7 heures ci la jant bi fenk wala fenku ci wala 7 heures 30 loolu itam di ko bol ci nattukaay yi da ci am solo waaw ñu bëri na bu ñu nee ilmu nujum dañuy wax waaye ilmu nujum tamit ay bagage yu baree ci nekk waaw su ko defee loolu itam nit ki xam ko xam waxtu yi nga xam ne ci bi maanaam waxtu ndax yonent bi moo ne ñaan leen yàlla te wóolu ne yàlla dana leen nangul kon nit ki wërtu ñaan ba noppi di jeex jaax loolu day tax ñaan gàntu waaye nit ki bu fekkee day ñaan te xam ne gannaaw jaar na ko ci régal bi xam na ne li muy ñaan yàlla mën na koo nangu ndax loola yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum
maanaam ñaan leen ma nangul leen kon ku ñaanul ku ne yow yaa ñaanul rek waaw su ko defee nag loolu mu tege ci sellte ak ci maandu ak ci ragal yàlla soo ko defee rek yàlla moo lay dimbali boppam ala kulli alin saa yooyu def rek yàlla mooy nekk sa gannaaw loo da ngay gis ay résultats yu jeex ñun nag côté boobu la yàlla dimbalee mooy ay résultats moom damay wax ne wallaay asim day liñ ci yor maanaam yàlla rek moo ñu ci yooyu seede ci wàllu jëflanteeg nit ñi mosuñoo jëflanteeg nit mukk ci àdduna muy gisee nee na wala muy waxee nee na déedéet ndax ñun liggéey bu dikk rek danañ ko teg ci yoon waaw ñun noonu la ñuy liggéeyee. ndeysaan jërëjëf sëriñ Modou Kébé ci ñaari Baye Fall macha allah wax dëgg yàlla am ci xam-xam bu rafet bi te li nga xam ne moom la sëñ Abdou Karim wax man mën naa ci sukkandiku ndax kër ga du ma fay gëj te olof Ndiaye nag kuñ déey nga ñeme te sëñ Modou nag man xam naa ne déey na ma ndax olof Ndiaye dañ ne nit ki moom li muy yëngu boo ca laalee da nga xam ndax yokk nga wala yokkuwoo kon loolu rek doy na résultat boo xam ne rek ci la junj doy na borom moom xel kon daal li ma leen di wax daal képp koo xam ne rek bëgg nga yokk goo xam ne gu ñëpp dégg la te lépp ñu teg ko ci yoonu siraatal mustaqim dawal nga seeti sëriñ Modou Kébé ci ñaari Baye Fall soo ñëwee ñaari Baye Fall wala table sëñ Fallu rek sa loxo ndeyjoor nga jàdd première mbedd deuxième nga jàdd sa càmmoñ soo continué tuuti foo nekk sëñ Modou Kébé mi yor daara ji fii ñëpp a ko xam ndax yàgg na fa te ñoom it wax dëgg yàlla am xam nañ ne seen waajur ba fa nekkoon it gisoon nañ diggante moog yoonu Cheikhul Khadim bi ku selloon ku amoon xam-xam ku jàmbaaroon ku ñëpp xam ne koo xam ne kii boo tuddee sëñ Modou Kébé tey dañ naa loolu mënutoon a ñàkk ndax kat sëñ Modou Mbacke moom Cheikh Abdou Khadir day wax ne bu ne diwéy sa baay te ay bëtam xonq mu ne na nga jéem a xital say bët ba mu xonq bu la xoolee xam ne diwéy sa baay waaye tayit boo ñëwee tey daw dem kër sëñ Modou Kébé ñoom nga dugg ca kër ga da nga xam ne bàyyi sëñ Kébé mi fi nekkoon wax dëgg yàlla am jëmbat na ci ak njabootam yar na ak njabootam jàngal na leen teg leen na ci yoonu siraatal mustaqim ndax tey kat bu gisaatoon ne tëll ci biir kër gi it kenn du soppi saw toogaay ndax muy gone muy mag muy ndaw muy jigéen saa boo ne duggee ci kër gi sax jigéen ñi ngay njëkk a gis ñu nekk nit ñu yiw si luise yiw toog jàpp seen moosu njàmbur muy ki nga xam ne it mu ne ci kër ga di nga xam ne tey mooy kilifa kër ga tey di suñu yaay noonu la mel nit ku yiw boo na ko jàkk rek da nga xam ne kii nit ku yiw la kon sëñ Modou Kébé mënoo woon a ñàkk am na lu baax lii ndax ñaari waajur dafa am solo te ñaanu waajur bu caaxaan sa bàyyi ñaanal na la teg na ci yoon boole na la ak say rak ak say mag fa mu toogoon nga toog fa kon loo jaar la nga bëgg dana la fa fekk ndax li mu bëggoon ci yow mooy yar la yar na la fa mu la war a jàng yaree jàngal la ba nga man sëñ Modou na la demal nga jàngi xam-xam sëñ Modou bu sa jàng ay waxam moom jalab muus la bëri na beneen jàngkat boo xam ne su ma ko waxoon tey ngeen xam ko la mu waxoon mooy na ko boo ko toppee te sellal ko de ca kanam kon fu waay aggu rek jàppal ne yaa fa yóbbul sa bopp loolu dëgg la te defe naa ne waaju baax ñu tuddee la ko tuddee sëñ Modou rek dafa doy dafa doy képp kon bu yàlla dogal ñu tuddee la sëñ Modou ba pare nga am yar bi am maîtrise gi sa kër man su ma fu ñëwee dafa fi gis ay borom xam-xam ay kilifa yoo xam ne daf may yéem ba tax na man saa bu ma ñëwee ci yow rek damay daal di gaaw génn ndax amoo jot gi te yow ku ñëw ci yow nga bëgg koo yaatal bëggoo mu mel ni da nga ko ñàkk yi te loolu xam nañ ko moo tax bu ñu fa ñëwee rek dañ naan soos rek daal di génn dem ndax xam nañ fi nga toll position bi nga toll gis nga nit li ko suñu borom teg da nga koy nangul waaye sëñ Modou kat dama daan ànd ak moom tey bu ma ñëwee moo koy téléphone wala su ma ñëwee damay fekk mën na ci nangam déedéet sëñ Modou ma nga xamoon ak yéen bi mu yenu nii da nga koy comprendre xam ne sëñ Modou daa yenu bu diis gën ndax yow tey si tey bu fekkee ne yaa ngi tëdd chaque jour yaa ngi xalaat ne kii kat bu ma ñëwee ci xam-xam bi laa koy jàngale te fukki nit ñëw toog te kenn ko da bokkut ak téere ba muy jàng kon loolu dimbalal yàlla moo ci mën a moo ci mën a tax ndax xam nañ ne jot gi mayu la ko temps bi mayu la ko te suñu borom nag teral na la waaw bu dee teraanga am nga ko bu wér bu dee moom teraanga yàlla may na la ko bu dee kër yàlla may na la ko bu dee oto yàlla may na la ko kon la fa des mooy yàlla fa la si cet yow li nga bëgg mooy jaami yàlla yi nga xam ne ñu ngi nekk ci xat-xat te ñu nax leen a naxa bañ sonn ñoom nga bëgg a dimbale teg leen ci aw yoon kon nag daw leen ngeen dem seeti sëriñ Modou Kébé ci ñaari Baye Fall 77 524 41 77 waaw kër Baye Laat bu ko defee boo ñëwee rek nga daw seeti sëriñ Modou rek da nga mën a jàkkoonte ak xam naa sëñ Abdou Karim loolu yow war nga ci mën a gën a dolli sa xalaat yi tam na xam naa heure baa ngi daw fi mu nii waaw jërëjëf sëñ Issa ci noonu nga ko waxee rek noonu dong daal la demee ndax comme li ma waxoon sànq rek waaw ndax jamono ji mën naa ne doy na waar lool feebar yi bari na jàngoro yi bari na jafe-jafe yi bari na waaye nag ñun leen waxoon rek kenn ku ci nekk daal bu ñëwee nañuy jëflanteek moom mooy fa sa tolluwaay yem waaw
bu ñu jëflanteeg yow nag nga sàmm sa kàddu ñu sàmm suñ kàddu insha allahu rabbi suñ borom mën naa def tawféex waaye nag bari na ci ñoo xam ne nii maanaam sàmm kàddu googu moo leen di xaw a jafe loolu nag maanaam doomi aadama yi ci boppam ñoo bokk kenn ku ci nekk ak saw melokaan ak na la suñ borom bindee te ñun dañoo doon nit ñoo xam ne nii daanaka mbir yu ci baree bari ñun ci xam-xam lañ koy teg waaye teguñ koy ci xew ci jamono ji te it mën nañ ko lool nag ndax am dongab daara moom maanaam loo ko mën di jaay ca ci leneen i àdduna rek maanaam mën na la caa fekk si waaye nag maanaam la lay couverture maanaam ba nga xam ne nii da ngay amakuk dal maanaam loolu xam-xam lay doon waaye loolu nit di jaay rek maanaam mën ngaa jëflante moom ca wàllu googa daal di sëñ Abdoulaye waxoon nag ne ndongab daara moom yaakaar naa ko ci jaar dëgg maanaam moom la muy xam ci wàllu caay-caay dana bëri feebar waaye da nga xam ne amul njariñ nag nga teg ko ne waaye ku la ko bëgg a jaay ku ne moom nga génne mën nga koo génne teg ko ci taabal waaye nag yooyu yëpp ab yar da koo ëpp solo ak ay teggin ndax sëñ Sidi Maxtaar nee na woon ko amutub yar doo yor dara ko amut ay teggin doo teggi dara ñaar yooyu rek moo fi des ci àdduna boo ko amee mosoo gis kenn koo xam ne nii dañ ko fob di ko toroxal ci diggu mbooloo ñu ne kii lu mu def ñu ne daa amul yar ko amutub yar képp rek moom la ñuy def noonu ab yar nag day la am solo moo tax jamono ji lu mu bari ak lu réew mi bari maanaam lépp nañ ko def ci yar ak i teggin ak ci xam-xam ak xam ak ragal yàlla xam naa ñu ngi signalé ne temps bi jeex na tàkk xam naa rek bu ko defee rek sëñ Abdou Karim nga tàggatoo rek muy tàggatoo bu ki ndax journal baa ngi bëgg dugg incha allah waaw ñu ngi lay siyaare ba sëñ Issa di siyaare sëñ Modou Kébé mi ñu àndaloon di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci kër ga di fa sàkku si xam-xam Baye Saliou Ndiaye sëriñ Modou Kébé mi duggoon léegi ak sëñ Diouf gaa yu baax yi ñëpp rek sëñ Moussa Diouf sëñ Afia Mbaye borom kurus gi di siyaare mboolem gaa yu baax yi ñëpp rek nga xam ne dañuy ñëw ci maam Cheikh Ba duggoon na sëñ Abdoul Khafour Sow sëñ Adama Bousso sëñ Talla mi nga xam ne moom lay àndal muy suñu safoor mu taxaw ci bunt bi moom it ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare mboolem waa kër ga suñu waajur wu jigéen soxna Ndey Lo di siyaare bu baax a baax suñu waajur wu góor wa di ñaan suñu borom yokk ay leeram di bàyyi Ousmane Kébé taas ñu ci seeni barke di siyaare baax suñ xalifa suñ Abdoulaye Kébé suñ Xaadim Kébé mi nga xam ne moo féete Casamance di suñ mag ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare mboolem soxna yi nekk ci biir kër ga ñëpp rek bàyyiwuñ kenn di leen ñaan rajo bii suñ borom kàttanal leen dooleel leen yëkkati leen ba mboolem fu ñuy dégg ab rajo rek sëñ Modou Kébé DG rek waaw xaw ma sëñ Modou Diop sëñ Modou Diop daal ci barkeb sëriñ bi barke alxuraan barkeb xasaayid yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi daa mel ni soxna si addayaay la ko mbaa doo dem mu ne la lu tax addayaay la mu soxna si soxna yi ñëpp rek da ngay kii da ngay daal di tudd soxna Fatou Niang soxna Mbène Kébé waaw kon sëñ Modou Kébé rek mu gaaw ndeysaan waaw wax dëgg maa ngi nuyu sëñ Abdou Karim baax a baax wax dëgg li ma bëggoon a lim lépp lim far na ko lim kon day dugg ci ab sa lim rek ndeysaan waaw day sant bu baax a baax ñi nga xam ne itam wax dëgg dañuy teewlu bu baax te waxtaan wi am solo ca ñoom te wax dëgg mënuñu dugg te mënaguñoo jot gis naa léegi ñuy woote fii waaye moom ku woote itam boo mënta jot boo wakaalee dina ñëw incha allah rabbi incha allah numéro yi tamit 77 la 524 41 77 ok Tigo bi it 538 26 80 yooyu moom amul problème saa yoo ci kii dana mën a jàll isa yow itam ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci taxawaay bi ak jàpp gi ak safoo gi ak faale gi ak it maanaam yitte ju kawe ji nga xam ne ak yéene ju sell ju baax ji ak it maanaam jàppale ji nga xamante bii wax dëgg yàlla maanaam def na ko maanaam mu nekk ci yow maanaam jëm si ci man chaque jour ngay sonn ka doxaka lu ne nga dugg ca loolu itam wax dëgg yàlla gis nañ ko waaye ne dañuy wax ne aw yoon ku ci nekk comme que ñoo ngi ci yoon di dem bu yoon jeexut wax suñu waaw sa yéene moom ci nun wax dëgg yàlla xam nañ ko bu baax te nun duñ ay dof kenn ku ci nekk loo yéene ci noonu rek ak looy dox ci noonu rek xam nañ ko ñu wax ko ak nga ñàkk ko wax ñun loolu lañu yàlla bi xam nañ lépp nag waaye yàlla na yàlla mottali yéene yëpp rek te itam suñ borom waaw suñ mut jóob caab mi ñoo ngi koy siyaare baax mi nga xam ne moo ak suñ Fallu waaw
Sista Fama ñoom ñëpp ñu waaw ngi woon Sista foofu Fama ñoom tam ñoo ngi leen di nuyu baax baax di mboolem leen personnel Baol ñaanal Média dama leen di faral di dégg ci sama mbokk yële muy Fallou Galas Dieng defe naa war na koo xam Fallou Galas Dieng moom ak Moudou Fall ñooñu samay gaayen lañ waaw ñoom xam naa war na leen a xam parce que damay dégg Moudou ko tudd naan ma boo demee nga nuyul ma ko Fallou Galas Dieng moom xam nañ ko ñoom tam ñoo ngi leen di ñaanal seen rajo bi fu ngeen bëgg mu egg fa yàlla na ko romb amiin ci daraja Sëñ Tuubaa xasida alquran te itam lépp lu ngeen ci yittewoo ak di ko ci séntu yàlla na ko ci saabaram def bi barakati xaadima rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam barke Cheikh Amadou Bamba jërëjëf sëriñ Modou Kébé mi nga xam ne tey moom lañ dalaloon fii ci rajo Baol Média muy yaatal ci wàllu xam-xam dégg ngeen ko noonu kon képp koo xam ne rek mën nga daw seeti sëñ Modou Kébé ci ñaari Baye Fall su ko defee nga jaar ci numéro yi ñu la wax rek muy 77 524 41 77 su ko defee rek heure bi jeex na tàkk rek xanaa rek di ñaanal rek mboolem personnel rajo Baol Média rek ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla dafa leen jàmm ak xéewal di ñaanal DG sëñ Modou Thiat yàlla defal ko jàmm def ko fa nu gudd ak wér maa ngi ñaanal samay soxna ñëpp di ñaanal képp koo xam ne samay soppe nga rek dama bàyyi xel si rajo Baol Média rek wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu seen xarit seen soppe sëriñ Issa Diop moom sëriñ Abdoul Khadir moom sëriñ Abdou Salam moom sëriñ Galas Mbacke moom sëriñ Modou borom xayra fii ci rajo Baol Média Baol Média FM